bismillahi rahmaani rahim alhamdu wa shukru li rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin salli ala sayyidina waliyina xutwatina xabibina shafiina wa alihi wa sallimi mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mboolem téléspectateur u leeral tv ñoo ngi dellu siwaat ci seen jotaayu xam-xam ak taalibe di am guddi àjjuma ju jot ci waxtu wi di leen nuyub lislaam bi ñu bokk ñun ñëpp muy nuyub tahiyatan min hindillahi mubarakatan tayiba di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. ñoo ngi nuyu mbooleem kilifa yi seetaan télé bi yëpp waaye di nuyu itam waa leeral tv tàmbale ko ci bopp bi muy Birahim Touré ñoo ngi koy nuyu bu baax alaaj Birahim di ko ñaanal jàmm di ko ñaanal gudd fan ak wér tey sunu borom ñoŋal liggéeyam waaye ñi ngi ñaanal waa télé bi yépp nag sunu borom def fi tawféex dolli fi jàmm dolli xéewal yi dolli mucc gi te defal ko képp ku ñuy seetaan waaye maa ngi beral nuyoo nag Serigne Saliou Samb mu Serigne Béthio moom mi nga xam ne moom laa feggool ci émission bi saa su ne muy njàngale mu rëy ci wàllu xam-xam Serigne Saliou maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax te di la ñaanal jàmm di rafetlu sëb liggéey ni ko waa réew mi rafetloo di rafetlu it sa taxawaay di la ñaanal sunu borom guddal sa fan te wéral say cër ndaw nga say at bariwul waaye taxawaay wii nga xam ne moom nga taxaw ci réew mi exemple la ci mbooleem seen ku bëgg lu baax waaye exemple la ci mbooleem seen ku bëgg a baax ndax ay nit a ngi baax di ko jaare ci say kàddu kon nag loolu yi ñu ngi la ciy ndokkeel bu baax te di la ñaanal waaye di nuyu wàkk sëñ Mor Mbaye Cissé gépp ca njaareem jërëjëf Serigne Saliou. wallaay ndeysaan jërëjëf ahasanil baaqi min asheytaani fi kulli majlisin wa fil awtaani xibaadati ibtadaxtu bismillahi wa huwa kafaaniya zawil malaahi wajjaxatu kulla alhamdi wa shukuri lil maliki rahmani wa shakuri salli wa sallim wal tubaarik sarmada ala lasi sammaytahu muhammada wa alihi wa sahbihi wal anbiya waskurtihi al muqaddamati rabbiya wasrah biha sudura man taxallamu sharhan bihi la taxtarihim salamu barkeb Sëriñ Tuubaa. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki réew mi ak bitim réew mboolem téléspectateur yi topp télé bu mag bii di leeral TV rawatina nag ci seen jotaayu bopp bi ngeen taamu di jotaayu xam-xam akub taalibe di ko ànd ak ñu guddi àjjuma ko jot ci waxtu wi noo ngi leen di waxati asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. alaaj Boubacar ni nga ko waxee rek noo ngi tàmbalee sunum nuyoo ci kilifa jotaay bii di télé bi alaaj Birahim waaye ak mboolem ñu koy jàppale ci liggéey bi rawatina jamono ji ñi féete ci technique bi ba tax ngeen mën a jàkkaarloog nun waa régie bi ndeysaan muy waa régie bi ñoom Daouda ñoom Alioune Badara laay ndeysaan ñoom Mohamed noo ngi leen di ñaanal ak wér suñu borom taxawu leen amiin ndax ñoom ñoo tax kat téléspectateurs yi mën a jàkkaarloog nun lépp di leer waaw waaye alaaji Boubacar noo ngi nuyu jëwriñ alaaji Daouda Faye alaaji Daouda Faye jëwriñ universel wallaay moom Serigne Béthio yàlla na ko yàlla dolli wér di soppee jotaay bi nag te fonk ko lool kay tey nuyób jotaay bi yëpp ak soppe yi dama ko teg ci loxoom di waaw bu ko defee mu séddale ñi ci des ñëpp am ndeysaan xanaa noonu la ñuy daal di nuyoo alaaji Sultaan Fall moom nag day taxawaay bu am solo am solo sax ndax ndeysaan moom daa ubbi groupe WhatsApp waaw wallaay di ko soppee jotaayoo xam-xam ak taalibe wallaay ndeysaan di bëgge jotaay bi saa su ne lool ak ñam ko àndal ñoo ngi leen di nuyu ndeysaan wallaay ñu ngi koy nuyu bu baax tey ñaan suñu borom barkeel seenub liggéey ñoom it amiin yaa rabbal ndax bëgg lu baax rek ak bëgg a yaatal lu baax amiin moo tax nuy doxin woowu yi dëgg la waaye alaaj Boubacar maa ngi lay nuyu bu baax te di la fay am nuyoo te di la ñaanal itam nag
ñaan yi nga nu ñaanal yàlla nañ ko suñu borom boole defal. amiin yaa rabbal mbokk taalibe yi ak mbokk jullit yi ci àddina si yëpp ñoo ngi may jottali seen i cant ak seen i ñaan ki sa jëmm ji. amiin ak taxawaay bu am solo bii nga xam ne taxaw nga ko ci liggéey bi. muy ci lislaam ji muy ci taalibe gi. njàngale moo xam ne ñëpp ngi ciy jariñu. dëgg la ñoom ñëpp noo ngi lay ñaanal nag fan wu gudd ko wér ak sagu. amiin ba yeggale sa naal ak sa yéene ci liggéey bii ngay liggéey ci toolu lislaam bi. te jaare ko nag ci waaru Sëriñ Tuubaa wi. nga yeggale kook sa sagu. kon Alaaji Boubacar kaddu gaangoog. jërëjëf Serigne Saliou Samb ci nuyoo bu am solo boobu kon nag bu ko defee Serigne Saliou ñu daal di tàbbi ci jotaay bi. ñu tàbbi ci jotaay bi waaye nga baal ma xam naa ne El Hadj Mame Moussa de moo ko joxut am nuyoom. waaw tey jii mën naa doy waar. ndeysaan Mame Moussa Samb sama wallaay sama mos. ndeysaan maa ngi koy nuyu ak njaboot ga. yàlla ko yàlla dolli wér. amiin wallaay ndeysaan. wax nga dëgg de yàlla ko yàlla dolli wér. yàlla ko yàlla dolli wér ñu ngi nuyu yaa Mariam nag bu baax a baax te di ko ñaanal ak wér moom itam. waaw moom itam day soppee jotaay bi du ko tardé. waxtu bu nekk mi ngi koy topp. moom dalaa soppal boppam. maa ko raw. soppal boppam. maa ngi koy nuyu di nuyu njaboot ga ñoom soxna Faati ñoom ñëpp rek. wallaay ndeysaan te di leen ñaanal ak wér. wallaay ndeysaan. jërëjëf Serigne Saliou ci nuyoo bu am solo boobu. kon nag jotaay baa ngoog réew mi yàlla na fi yàlla def jàmm. amiin kon nag tey ñu ñëw nag ci suñu temu tey. temu tey nag mel na ni soppee jotaayu xam-xam ñoo ko choisir. ndax ñoom ndeysaan dañoo am cër ci jotaay bi. comme nag yàlla def na saa su ne ñu ciy wax seeni xalaat di ci contribuer. tey nag ñoom ñoo choisir thème tey jii. wallaay ndeysaan moo tax thème bi ñu tudde ko le guide spirituel. wallaay ndeysaan. guide spirituel nag buñ ko waxee mooy sëriñ bu mat sëriñ. sëriñ bu mat ab sëriñ. sëriñ bu yóbboo ci yàlla. mooy sëriñ bi le guide spirituel. li tax nag mooy Serigne Saliou. dañoo dajale ay wax yu bari. biñ ko dajalee. ñu ñëw nag laaj ko ci jotaay bi. daan ne ñoom kat dañoo seetlu ni réew mii di Sénégal. dañuy wax ni plus de 95%. ci ñi composé réew mi. maanaam ay jullit lañu. wallaahi maanaam Sénégal téeméer boo jël. mel na ni juróom-ñeent fukk ya ak juróom. téeméeri nit yoo jël. juróom-ñeent fukk ya ak juróom. ay jullit lañu. te ci biir jullit yooyu. daanaka. juróom-ñeent fukk yëpp. am nañu ay sëriñ. ay taalube la ñuy tudd. maanaam dañoo l'islam gii ñuy dund. ci biir l'islam. dañ cee bokk ci ay tariqa. am ci ay kilifa. ba tax na. nee nañ léegi-léegi nag ci pénc mi. dañuy dajeek ay nit yooyu. dañuy laaj ay laaj. ne leen waaw yéen kat sëriñ sii ngeen topp. moo xam da ngeen a jébbalu ci ñoom. moo xam dañ leen a jox wird. moo xam rapport bu ngeen mën a am ak sëriñ sii. waaw ndax sëriñ sii jaroon na. ngeen leen di topp maanaam ndax am sëriñ sax wax dëgg yàlla. ndax jaroñ na ko. ndax bari na njariñ. ne buñ laajee lu tax. ne léeg-léeg ñu jox leen nag ay exemple. ne leen yéen kat bu fekkee da ngeen a amul sëriñ. xëy manqué dépense. waaw yaa ngi dégg. comme sëriñ ma moom. am ko du tax a am dépense. moo kon ndax amoon sëriñ jaadu na. boo wutalul sa bopp dépense daal doo ko am. waaw yow boo wutalul sa bopp dépense doo ko am. kon loolu la sëriñ bi jariñ. comme am sëriñ bi. ñàkk dépense. ñàkk sëriñ bi it ñàkk dépense. kon ndax am sëriñ bi maanaam am na njariñ. am na valeur ajoutée. am na ñuy laaj loolu. léeg-léeg it nga dégg ku ne la waaw. nee na léeg-léeg ñu dégg ku ne leen waaw yéen. yéen ñii nga xam ne da ngeen am ay sëriñ ne moom ngeen gëm yaakaar leen teg ëllëg. léeg-léeg nit def dara. wala ñu tooñ nit sax dugal ko kaso. comme sëriñ ma moom mënulaa génne ci kaso bi. waaw xat-xat bay xew yoomal xiyaam. moo ndax sëriñ ma mën na la faa génne. moo ko la mënta dindi ki sa tolof tolofi àddina. waaw naka na lay mën a génne ki sa tolof tolofi àllaaxira. mu ngi noonu. ñuy laaj loolu. léeg-léeg ñu laaj leneen. te xam naa laaj yi ëgsi na. waaw léeg-léeg kay nga dégg ko ni waaw. nan ngeen amee sëriñ bi nag nekk ci ay jafe-jafe. waaw ak i xat-xat yoo xam ne du leen ci mën a génne. wallaay ndeysaan nga xam ne sa jafe-jafe yooyu yaa ko lijjantil sa bopp. sëriñ bi du la tee feebar. nee na sëriñ bi léeg-léeg nga dégg ko ne waaw sëriñ boo xam ne mënu laa jox kër ci àddina. waaw yow problème mu location ngay am. waaw ñu lay génne nga xam ne ndeysaan da ngay yaakaar sëriñ bi ndeysaan ba weer dee. wallaay ñu génn la ci bit. nga xam doo am loo fayal lu yaas. nga xam ne loolu rek tax ñu génne. wala nga ànd ak sëriñ bi ba bi ngay dee amoo pàkk. ñu ne la waaw ku la mënta jox pàkk ci àddina. wallaay ndeysaan nga xam ne pàkk yi ci àddina ay nit ko moom. nu mu la mën a joxe pàkk ca àllaaxira nga xam ne pàkk yooyu yàllaa ko moom. nga xam ne yàllaa ko moom. waaw yooyu nag ay laaj nga dégg ñuy laaj yu mel noonu. léeg-léeg ñu ne sëriñ boo xam ni boo ngeen amee jafe-jafe yi àddina du leen ko mën a régler. déedéet da leen di seetaan. ana kon léegi lan ngeen di doy sëriñ yooyu yëpp. wallaay ndeysaan léeg-léeg nga dégg ñu ne te noo jaamu yàlla rek. te jàppe suñuy wayjur sëriñ. mel ni wayjur day tee amuf sëriñ. wala sëriñ day tee amu wayjur. xam nga amuf sëriñ
teewute fonk sa wayjur. déedéet teewu fonk sa wayjur it teewute amul sëriñ ndax bokkuñu ay rôle. déedéet alxuraan daa tudd wayjur tudd sëriñ. léeg-léeg nga dégg ku ne nag waaye wayjur yi doy nañ ci lu am jox leen seen wayjur te bàyyi sëriñ. dëgg la te bàyyi caaxaan. waaw léeg-léeg nga dégg ku ne liggéey sa alal ba mu leew la doom. amoo koo koy jox ku dul sëriñ. ku dul sëriñ bi te sëriñ ba nga koy jox ay kër la ciy tabax. ay oto la ciy jënd. di ci solal ay doomam. la ngay jox sëriñ ba joxoon ko sa waajur moo ko ëpp doole ndax waajur a féete kaw. yaa ngi dégg. léeg-léeg nga dégg it koo xam ni danaan la wax dëgg yàlla sëriñ bi ngay topp fa mu teg njabootam tegu la fa. ak yu demee noonu. ak yu mel noonu. nga xam ni kon. bari na ay laaj yoo xam ni dafa jëm ci loolu. wallaahi. wala nga dégg koo xam ni danaan la sëriñ bi nga topp mënu laa musal ci accident yi àddina. accident yi àddina nga gëm ko accidenté ci àddina. léegi-léegi mu ne la nga gëm ko sa kër lakk. koo xamante ni kër ga sa kër àdduna daa lakk. wallaahi mënu laa musal ci safaras àddina. wallaahi moonum la mën a muccalee ci safaras àllaaxira. wallaahi ak yu demee noonu. léeg-léeg nga am jafe-jafe nee na ñaan loo ko ci toog lu yàgg doo ko gis. waaw ñu ne kon léegi lu sëriñ ba jariñ. lu sëriñ ba di jariñ. wallaahi ndeysaan. yooyu nag xew ci pénc mi. ñu di ko waxtaane mu nekk actualité ba tax mbokki soppee jotaayu xam-xam. téléspectateur jotaayu xam-xam yépp di ko suivre. amaloon ay laaj yu jëm ci yuy demee noonu. daa taxoon nag kon ñu choisir thème boobu. muy le guide spirituel. wallaahi. mu mel ni guide spirituel nag buñ ko waxee mënoon nañ ko waxtaanee nu ne. waaye wet gii ñu ko jaaree. wet gii lañ ko choisir tey. kon li ci njëkk ñooñu. nga xam ni ñooy waxe noonu ci ab sëriñ. waaw ñoom ndax li ñu wax bokk des cee war a bàyyi xel. ndax Sénégal kat ñëpp ami sëriñ. donc c'est un débat qui intéresse pratiquement tout le monde. ñëpp la intéressé. ndax Sénégal dañoo fonk suñu kilifa yi ba. gëm gi ñu gëm sëriñ. muy sëriñ bu mat sëriñ. yemaleewuñ ko sax ci suñu jaamu yàlla. waaye dañ koo dugal ci suñu aada. suñu aada. tey mbaxane moo ma woon fii Sénégal. mbaxane moo ma woon. ma wax la mbaxane mii ki koy sol. à 99%. ban tariixa la bokk. wallaahi. nga xam ni kon gëm nañ suñu sëriñ si. ba gëm gi ñu leen gëm dañ koo boole ci suñu culture muy suñu col ko. wallaahi. ndax l'islam moom boo xasee sol lu yiw rek. l'islam respecté na. wallaahi wallaahi. léegi boo ca boolee nag solin woo xam ni ku ko gis. xam ne yow murit nga. sëriñ tubaay sab sëriñ. wallaahi. wala yow Tidiane nga. Cheikh Ahmed Tidiane yi mooy sab sëriñ. wala yow Xaadir nga. yaa ngi dégg Cheikh Abdul Qadir Jilani yi mooy sab sëriñ. wala yow ab ñaseen nga. Maam Baye Ñas mooy sa sëriñ. wala yow ab laayeen nga. yaa ngi dégg. nga xam ni boo ma wonee mbaxane ma ngay sol. ma wax la tarixa bi nga bokk. wallaahi. soo ma wonee kurus gi ngay wérde. nosin wi rek. mën naa la ci wax yow foo bokk. wallaahi ndeysaan. waaye léegi-léegi maraakis yi rek. waaw da nga ko ciy xam. man damay daal di xam kii fu mu bokk. wallaahi waaye léegi-léegi yëri yi day wane it fi nga bokk. day wane it fi nga bokk. wallaahi ndeysaan. kon ñu fonke noonu ab sëriñ. ba te maaseendoo noonu ci Sénégal. suñ dee laaj yu mel nii. day mel ni indi ci ay leeral jaadu na ndax léeg kër goo dugg ci noonu. boo laajee seeni doom seeni tur rek xam fu mu bokk. kenn ku ne say sëriñ ngay tuddee say doom. wallaahi. léeg-léeg nga dégg ku ne la waaw sëriñ ba moom yow yaa koy tudde ay doom. waaye moom du la tudde. waaye moom sëriñ bi du la tudde doom. kon mi dala exploité. te dee dëgg ju wér. wallaahi day ndax am na xëy na sëriñ suy tudde doom seeni taalibe. waaye li ci ëpp moom. duñ tudde sa baay doom. déedéet. yow sax. maanaam dañ lay jox saw tur. boo amee doom ñu jox ko tur. am na sëriñ soo xam ne yamatuñu ci. nga leen di tudde doom. waaye sa turu doom. yow lañ koy laaj. nga xam ni ñoom ñi jur. duñu tudd. déedéet dañuy ñëw ba ci yow sëriñ bi laaj la tur. nga ni tuddeel nangam. nga xam ni yow amoon nga sañ-sañu tudd sa doom. léegi nag yooyu bu xewee ci pénc mi. defe naa waxtaane ko day daal di doon actualité day daal di jaadu nag. day daal di jaadu léegi kon tomb bu njëkk bi ñuy wax. waaw kon ndax sëriñ loolu lañ koy doyee ba. ndax sëriñ dañ koy doyee muy joxe dépense. wala ndax sëriñ dañ koo doyee mu ñuy joxe kër. wala ndax sëriñ dañ koo doyee bu ñu waree dugg kaso bañ a dugg. wala lan wala kon boog lu ñuy doyee sëriñ. waaye jërëjëf El Hadj Boubacar. ok waaye. wallaay laaj bi am na solo tey débat bii ngeen di. day débat actualité. di débat bu nu amal njëriñ ñun ñëpp nag. ñun ñu koy wax ak ñu koy seetaan. ndax ñun ñëpp ñoo ngi ci biir loolu. ndax ko ne ci nun rek am nga sab sëriñ. dëgg la te boo sañoon nit kenn du ko laal ndax moom rek nga fonk. te amul sax lu ko gën a rëy ci yow loolu. kon bu ñu demee ba question yi dikkandoo. waxtaane ko nag dana daal di intéressé ñëpp nag. alhamdulilah rabbil alamin. wallaay ndeysaan ñu ngi leen ciy sant bu baax ñoom téléspectateurs yi. waaw wallaay ak soppee jotaay bi. waaye alaaj Boubacar li ma njëkk a gis ci sa laaj boobu. mooy ñoo ngi seen nattukaay yéen nattoo moo baaxul. nattewuñ ko daal ci àndaar yi baax. déedéet nattewuñ ko ci àndaar yi baax. dëgg la maanaam loolu ñuy wax miisaan. mooy li nu natte. nekk sëriñ kat
bu fekkoon ni lii la kon du ko jar comme léegi lii lépp mënaluñ leen ko lu ngeen koy reye lu ngeen doy seen booba lan daanu wallaay ndeysaan ndax gis nga loolu ñu natte noonu buñ ca nattee yàlla képp duñ ko gëm wax nga dëgg de waxuma sëriñ de fi ne yooyu yëpp buñ ci nattoon yàlla daal mboolem yi natte yëpp ba xool ni loolu daal ku ko def mu toob sëriñ ku ko mënut mu toob sëriñ yàlla mi sàkk sëriñ bu nga ko ci nattee sax weddi yàlla wallaay wax nga dëgg de moo tax léeg-léeg nga gis koo xam ne la muy weddi la muy nattee mu baaxul wax nga dëgg ndax nattukaay dafa baax boo xamul nattukaay du mën a dem ndax Alaaji Boubacar keni la waaye sëriñ baa ngi nii boo ñàkkee dépasse mënut a fexe ba nga am ko waaw te comme yow boo ko amee wuti dépasse boo ko amul wuti dépasse kon yow wut ko daal ay caaxaan dong la waaw Alaaji Boubacar kooku nan lay def rasulullah wax nga dëgg de ndax léeg-léeg ñu teg la ay tolof nga xam ni léeg-léeg ci tolof lay ci ay tolof lañ koy natt ñu ne ndax sëriñ mënu laa génne ci tolof mënu laa génne ci tolof yi gis nga buñ ci tudd bu ne waaw yàlla séq na ko ay nitam dëgg la ñoo xam ne moom moo waxal boppam ñii ay nitam lañu buñ ci tudd bu ne yonente bi séq na ko ay nitam di seenub sëriñ moom xam nga ne yàlla mat na buur waaw sëkk kan man ne yonente bi mat na sëriñ wallaay ndeysaan buñ ci tudd ci yi nu jot a wax bu ci nekk yàlla séq na ko jaamam bu mu defub xaritam ba noppi nag di ko jaarale ci yooyu dëgg la buñ ci tudd bu ne yéen yonente bi sallallahu alayhi wasallam séq na ko ku taalibeem ba noppi mu nekk ci yooyu dëgg la xanaa kon doone kon yonente bi matutub sëriñ wala yàlla daa matul buur kon nga daanu premièrement mooy léeg-léeg nga gis ku ko natt kon ci wàllu financement waaw yow nan nga mën a amee sëriñ te yaa ngi nii amoo dépasse dëgg la sa poche day widd dëgg la te pare nga ne sab sëriñ mat na sëriñ kon loo koy doyee Alaaji Boubacar ki gën ci mbindee fi ko mu Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wallaay ndeysaan ahmaduna rahmatuna hamiduna nihmatuna mahmuduna farhatuna wal joodu musridiyan nga xam ne kooku mooy yërmande yi mbindee wallaay wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan sahara wal mislu xattu lam yura fi siyami wallaay nga xam ne yàlla nee na moom dama leen ko xéewale laqad manna Allahu alal mu'minina wallaahi isbaxata fihim rasulan min anfusihim wallaay ne yatlu alayhim ayatihi wa yusakkihim wa yuallimuhul kitaba wal hikma daane wa in kaana min qabli fi daalin mubiin yonent yàlla Muhammad kon ku ko gënal yàlla amul déedéet moo gën mbindeef yëpp te moom moo tax ñu sàkk mbindeef yàlla may ko lu mayul kenn wallaay inna ahlalna laka aswaajaka allaati aatayta ujurahunna wa ma malakat yaminuka mimma afa allahu alayka wa banaati hammika wa banaati hammatika wa banaati xaalika wa banaati xaalaatikal lati haajarna mahaka wa mraatan muminatan in wahabat nafsaha linnabii inna arada nabii ay yastankihaha xaalisatan lakka min dunil mu'minin wala yàlla fonk na ko de borom alam nashrah laka sadrak wa wadaxanaa xanka wizrak allasi anqada zahrak wa rafaxanaa laka zikrak wallahi fa inna ma'al usri moo am inna fataxanaa laka fathan mubina li yaxfira laka allahu ma taxaddama min sanbika wa ma taqara wa yutimma nihmatahu alayka wa yahdiyaka siratal mustaqima daana wa yansuraka allahu nasran aziizan waaye xam nga ni kookoo foor kooku de loolu kenn fekk ko ci xanaa kooku dara mbërta jeex déedéet baa yëg nga ne daana xëy suba ba ngoon doom ci lum taal këram moom Muhammadu Rasulullah sallallahu te teewul yàlla mooy xaritab yàlla di soppeem ba pare yàlla na wallahu yarzuqhu man yashaa'u bi xayri xisaabin baa yëg nga ne du benn fan du ñaari fan mën na koo tegle weer du am dépasse ba pare naan gaa yi kaay leen yàlla mooy joxe dépasse gëm leen ko te jaamu ko yàllaa yor wërsëg gi te Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam daana romb sax montagne ñu naan ko waaw nii nga ñàkk dépasse teg noo wax na soppali ko wurus nga moom dëgg la mun leen du leen tontu wax nga dëgg waa léegi kon su fekkoon ne ñàkk dépasse day tee dóorub sëriñ wala ñàkk a mën a joxe dépasse day tee matub sëriñ yonent bi nga xam ne woon dana toog weer waxuma la joxe dépasse de moo dul am dépasse wallaay wax nga dëgg daawul am dépasse de kon loola kon xam nga ni kon natte dépasse ci sëriñ bi boo ko natte woon ci yàlla it da ngay juum da ngay weddi yàlla wax nga dëgg sëriñ Saliou te daa mel ni loolu dal yonent bi daana dal ay taalibeem ndax boo jëlee ku mel ni Sidna Ali karamallahu wajhahu wallaay ndeysaan nga xam ni Sidna Ali day ku yàlla defal ay jagle yu dul jeex yonent bi nee na kon ni ma yàlla jagleele nee na yàlla da jagleele na la noonu maanaam ni ma amee ay jagle rek noonu nga amee jagle wallaay ndeysaan nee na rañaan gi li muy sori alxuraan di ko tudd nga war naj mi isa hawa maa dalla saahibukum wa maa xawa wa maa yamtixu hanil hawa in huwa illaa wahyun yuuha allamahu shadidul quwa suumiratin fastawa wa huwa bil ufuqil ahla summa danna fatadalla fa kaana xaaba xawsayni aw adna fa awha ilaa abdihi maa awha wallaay ndeysaan yent bi nee na li may sori nee na ba bi may bëtt juróom-ñaari asamaan nee na su ma xoolee kaw suuf maa ngi gis Seydina Ali Seydina Ali darajaam rëy xam nga kon Seydina Ali ko amee jagle la ngoog nee na yàlla damaa defal man yonent bi may dëkkub xam-xam nee na xam-xam bu doon dëkk la du ma du ma yoon wa jëm ca dëkk ba
aw ma fa kërit aw ma fa kër daqali woo ko te duma buntu dëkk ba wallaahi maay dëkk bi ci jëmi boppam kon xam-xam mooy man maay xam-xam waaye nee na bi ma doonee dëkkub xam-xam xam-xam boobu nag bu doon dëkk la bu doon day am bunt ñu ne waa mu ne wa aliyun baabuha ana madinatul hulum wa aliyun baabuha wa fiihi moo jaalil wasan abul qusaynin wa hasan baabul hulumi wal xatam abu sirafil lan jëm sayyiduna al mukarram aliyuhul muazzam murdul xital xasam sama waaye maa hi laza wal wajami wallahi kooku mooy Seydina Ali noonu la ko sëriñ bi wooyee ci gis bu gis nga Seydina Ali moomu xalaa kon Seydina Ali ak ni mu foore doon jàmbaaru faq tëdd am sëriñ bu toll ni rasulullah am sëriñ bu toll ni rasulullah xanaa sëriñ boobu moom mat na sëriñ yonent bi di ko woo naan ko na nga yëg ni yow Alioune na nga xam ni yàlla mooy joxe dépense te yàlla képp koo xam ni am ngay xéewal moo la ko defal te maa ko fi nekkal man mii la yónni ci yow wallahi xanaa kon Alioune jege na nag Alioune wërta jeex ndax da nga naan Alioune Muhammadu rasulullah ne yàlla te yàlla yor maa ngi seen gis nga Alioune noonu mu sësi waaw Aliou daana xëy doom dépense Aliou du millionnaire bokkoon na ci ñi gënoon a maanaam ñàkki koppar ci saxaaba yi ak li muy am sëriñ matub sëriñ wallaay ndeysaan sëriñam ba di jege yàlla de waaw Aliou daana ñàkk dépense Sidna Ali def na ba wax wala dépense waaye ñeent ak tranche mi ne ngir càng sa soxna ngir càng ko keroog bi mu bëggee xam nga ku mu bëgg bëggul ñii de kan la bëgg doomi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne sëriñ bee ko bëggal doomam Sayyidatuna Fatima la yonent bi xool ba mu doy ko bëggal ko Sidna Ali sëñ matub sëriñ bii di Muhammad Rasulullah maa la ko wax de moo bëggal taalibeem bii Sidna Ali doomi boppam ju ne Fatima nga xam ne muy ñaari bëgg yu daje bëgguk Ali ak bëgguk Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam waaye Sidna Ali amul càng gu mu jox Fatima amul càng nga xam ne maanaam poste bi woyof na ba càng gu mu ko jox sa yoru càng gu mu ko jox yoru ko Sidna Ali neewul moo man yàlla mi nga xam ne moom laay xareel bis bu set bu ma mënta jox càng moo nu ma mën a diggee ay pàkk ca àjjana waaw ku ma mënta jox dafa diggee ñeent ak tracé waaye Seydina Ali jaasi ji mu daan xeexee di ko xeexale lislaam jaasi jooji la jël jox ko aw nit ne leen dem leen ci marché bi ngeen jaayal ma ko su jaree ma jële ci lu ma càngee Sayyidatuna Fatima keroog ndeysaan am na ci riwaaye yu wax ni Sidna Ababakar a jënd jaasi wallaahi am beneen riwaaye bu wax ni Sidna Ousmane moo jënd jaasi ji daal di jël jaasi ji delloo ko Ali Ali jël koppar yi daal di ciy càng ak soxnaam kon gis nga ni waxuma la yonent bi waaw waaye ay taalibeem sax dañ daan am jafe-jafe dépense wala ñu am jafe-jafe luñ cànge seenug soxna waaye loolu daawul tax mukk ñu ne ñun sunu sëriñ bii daa matul sëriñ kon gis nga ne kon wàllu xaalis ak àddina kon ku ci natt siñ mat sëriñ daanu da ngay daanu ndax bu boobaa xam-xam moo lay weddi wallaay ndeysaan ndax bu fekkoon ni loolu day tee matub sëriñ kon day maara day taale nga ñemee wax na yonent bi matu ko gis nga muy am kon boo ko waxoon rek àddina tukki waaw Seydina Bilaal noonu la meloon kon nattukaay boobu moom baaxul te ni nga koy natt ci amu àddina muy alal léeg-léeg nga gis tamit ñu nattale la ko ci wàllu njaboot ñu ne la waaw yow sëriñ bi moom mel na ni yaa ngi nii bëgg doom mënoo koo am te boobaak léegi yaa ngi koy wut kon yow te am nga sëriñ jébbalu ci moom boobaak léegi daaw ba ren ba nga juddoo ba léegi yow taalibe diw ngay wuyoo moo diw moom lu tax mënu laa may doom waaw yaa ngi nii ba nga sëyee ba tey amoo doom léeg-léeg sax ñun la yow mënoo sax am jabar yow mënoo am soxna yow naan di wër naan sama sëriñ bi nangam wallaay ndeysaan mooy ndakate loola it ku ko ci nattee da ngay daanoo ni nga daanoo ci ki ko natte ci xaalis daanu bu wér ngay daanu ndax li tax ngay daanu mooy ba tey it am na ci yónente ya nga xam yónente yi ñoo gënal yàlla ñëpp yónente yi ñoo xam ne xoolal ko toll ni ma Ibrahima wallaay ndeysaan bokk ci 124 000 bokk ci 313 bokk ci 25 yi seen tur ñëw ci alxuraan nga xam ne sin bàyyi naan yàllaahu bil Mustafa si ndii di yàllaahu wa bi xalilika ma ki topp wa bi kalimika Muusa wa bi Suhaybin wa bi Suleymaana Noohin wa Sakariya Huuda yàllaahu daane Haaruna Yuusufa Ilyaasiin wa Aadama Daawuda wa Silkin wa Yuusufin wa bi Isxaaqin min anbiyaa'in wa rusulin làkk yàllaahu 25 yi jeex xanaa Ibrahima moo jël deuxième position moom kay kenn du moom bi mu ne sin diidi rek muy sang ba yónente bi wa bi xalilika la ki teg ba pare dajale martaba yëpp mu dajale martaba bu ne dajale na ko nekk nabiyu nekk mursal yàlla yónni ko ba noppi ne xalilullaahi waaye nekk xalil ndax wa istaqasallaahu Ibrahima xalila waaye nekk xaniif nag ndax inna Ibrahima kaana ummatan xaanitan lillahi hanifan walam yaku min al mushrikiina shakiran li anhu ijtabahu wa hadahu ila siraatin mustaqima maa kaana Ibrahima nag wallahi ndeysaan Abraham était un guide parfait wallahi il était soumis à Allah voué exclusivement à lui et il n'était point du nombre des associés shakiran il était cantakon Seydina Ibrahima la yàlla tagge noonu ba noppi nag maa kaana Ibrahima yahudiyan wala nasraniyan kooku du yahud du nasara walakin kaana hanifan
wallaay ku seey la ci yàlla. musliman ko ab jullit la ku jébbal boppam yàlla. wa maa kaana minal mushrikiin nag. nee na moom musta bokkaale yàlla ci lu feeñ ba ci lu nëbbu. ba pare doon na imaaman linnaasi. wa iz ibtalaa Ibrahima rabbuhu bi kalimaatin fa atamahunna xaala inni jaahiluka linnaasi imaaman. doon imaamu nit ñëpp ci kanam ne ko yow yàlla. doo imaamu ratib. déedéet doo imaamu jumaa yi doo imaamul masjid. doo imaamu koñ ba. déedéet. doo imaamu dëkk. doo imaamul bayt. déedéet doo imaamul mansil. yow imaamu madinati sax doonoo ko. déedéet imaaman linnaasi. képp kuy nit. saxi fu mën a ne saxi nopp. yow yaa imaamam. yaa imaamam. Seydina Ibrahima moom mii. moo bëgg njaboot. mu ta ko tij. yàlla boole def ko xaritam. ba noppi yónni ko ci gaa yi. def ko imaamam. mu seey ci moom. di xalifa. yàlla seereel na ko mosoo maa bokkaale. yow nangul naa la sa njullit. digal naa la sax nga tabaxal ma kaaba gi ndax yow damaa wóolu sab tabax yow. wallaahi mu taxaw naa wa iz yarfa'u Ibrahimul xawaahida minal bayt wa Ismaa'iil rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim rabbana waj'alna muslimayni lak wa min zurriyyatina ummatan muslimatan wa arinaa manaasikana wa tub alayna innaka anta tawwaabur rahiim ci surtu Baqara. wallaahi ndeysaan Ibrahima moomu. yàlla yamu ci de. yàlla dañu ko Ibrahima na nga xam ni doom maa koy joxe. donc man mii maa koy. lillaahi mulku samaawaati wal ard. yaxluqu maa yashaa. yahabu liman yashaa. inaashan. wa yahabu liman yashaa. sukkoor. aw yuzawwijuhum sukraanan. wa inaashan. wa yaj'alu man yashaa. hakiiman. innahu alimun. Khadir. À Allah appartient la royauté des cieux et de la terre. wallaay ndeysaan. C'est lui qui fait don de filles à qui il veut. C'est lui qui fait don de garçons à qui il veut. C'est lui qui donne à la fois garçons et filles et c'est lui qui rend stérile qui il veut. lii la yàlla wax Ibrahima. lii la yàlla wax Ibrahima. maa moom nguur asamaan ak suuf. maay jox góor ku ma soob. wallaahi. maay jox jigéen ku ma soob. wallaahi. maay xañ doom ku ma soob. wallaahi. man rek ma am kattan. Ibrahima moomu toog na 120 ans. bëgg am doomu tëkku. mënta taawlu. denc soxna 40 ans. waaw. ànd ak moom 80 ans. allahu akbar. mu juróom-ñett fukki at yi mat sëkk. wallaay ndeysaan. saa yu ne yàlla yow mi ne woon yaay joxe doom laa bëgg de. wallaay ndeysaan. mu ne ko dégg naa la de toogal te réglé. waaw li may bañ nag mooy péréction. saa yu ma neexee doon sama xarit daal. yow doo teel a taawlu moom. déedéet yow to xaaral ba ci kanam. 80 ans nag bari na. moo tax yàlla nag seetlu naa ñi xaritoog moom. déedéet daa mel ne loo gën a jege. waaw mu xaw a gën a compliqué. kon boo bëggee natte sa àddina sa jege ci yàlla da ngay daanu. da ngay daanu kon ki naan kon sëriñ bi loo koy de loolu mu lay jariñ. yaa ngi nii sax am soxna tëla. Seydina Isa amul soxna. wallaahi. yaa ngi nii am doom tëla. Seydina Ibrahima mi xaritam 120 ans la doog a taawlu. wallaahi ndeysaan. waaye Seydina Yaxya jot a taawlu. waaw Yaxya de te ak a bëggoon a taawlu. te gis nga bokk na ci 25 yi gën. wallaahi. suñu borom ne innaa nubashshiruka bi ghulaamin ismuhu Yaxya. wallaahi. moo ko tagg na ko ci bi kalimatin minhu. sama kaddu la mooy kun fa yakunu ko jox Sakariya. comme ni mu joxe Isa Mariama. dëgg la. wasayiran ab sang la ku yàlla ni ab sang nga bokk nga gaa yi wax. déedéet yàlla ku mu ne ab sang nga sang nga. waxasuuran nag nee na ku fegu la. cooy ku ko yàlla waxal bokk nga gaa yi wax. déedéet war na bi am nag daal ne sama yonent la. ab yonent la. bu pare ne mina saalihiina. te gaa yu sell yàlla bokk. kookaa bëgg a am doomu tëkku. te man yutihi llaaha wa rasuulahu faqad ataaha llaah. fa ulaa'ika ma'a llaziina an'ama llaahu alayhim mina nabiyyiina wa siddiqiina wa shuhadaa'i wa saalihiina wa hasuna ulaa'ika zaalikal fadlu mina llaahi wa kafaa ulaa'ika rafiiqan zaalikal fadlu mina llaahi wa kafaa billaahi aliimaa. waaw ndax kon kooku danaan yàlla matul buur. déedéet bu ko defee daanu. bu ko defee daanu kon bu natte woon yàlla gi ci ñàkkug doomu. kon boobaa ba muytu mu wedd yàlla. wallaay wax nga dëgg. te xanaa sëriñ lu mu farfar yàlla ëpp ko. yàlla ko mën ndax moo ko deful sëriñ. mooy def sëriñ. yaa ngi dégg wax dëgg yàlla. te boobakat bala ngaa jàll sax gis nga ñaari nga njëkk a wax. muy ñi natte sëriñ ci koom-koom. muy ay alali àdduna ak situation. waaw ak ñi natte sëriñ ci njaboot. da nga gisaa ci alxuraan ku am koom-koom boobu ba du jeex. am njaboot googu ba du jeex. boole koom-koom ba njaboot ga dem jox ko sëriñ ngir am la sëriñ di maye. ngir am yàlla. ngir am yàlla loolu moom la xanaa moom lañ koy tëjee. moom lañ koy tëjee waaye loolu ak seegun ci. waaye boo jëlee ko mel ne kii dugg kaso. waaw kii ne ci jafe-jafe yi. nga xam ne moom am na sëriñ yaakaar moo sax ku mën a joxe addiya la. waaye day xëy rek waxuma la moo tooñ de dañ koy tooñ tëj ko. ñu ne ko yow comme sa sëriñ mënu laa génne. yow sa sëriñ bu yi nga xam ne mënu laa génne ci kaso àddina si. nga ni moom mën na laa musal ci sawara. waaye sa waay seetaatal ci li nga ne waay. léeg-léeg ñu ne sëñ bi lañ jàpp. léeg-léeg sëñ bi ci jëm boppam lañ jàpp. la ñu tëj ñu ne bi sëriñ. dugal ko ci kaso ba. ku mënta génne boppam kaso. waaw comme dik fee yow daal yéen di ngeen utiliser leen seen xel waaye. il faut ngeen xalaat. waaw ba leen seen. waaw nga xam ne indil raisonnement. moo tax gis nga sëñ Saliou. thème bi lu ma ta waxtaane la. waaye booba kooku daa fàtte Sidna Yusuf. kooku tamit nattukaayam baaxul. kon ñoo ngi ci ki nga xam ne day nattee sëriñ yii. na njëkk a xam ne ay nattukaayam moo baaxul. waaw kay. bu noppee doo ko wax ni ñuy nattee. buñ noppee doo ko wax lu tax a jugub sëriñ. kon kiy nattee affaire yu kasoo yooyu noonu. luy problème am. daa fàtte Sidna Yusuf.
Yuusufa yonent. Yuusufa ab yonent la. alayhi salaatu wa yemul ci doon yonent rek de. yàlla da koo binde taar woo xam ne ku dul moom amu ko. waaw ñëpp a ngi koy waxtaan moom Seydina Yuusufa. wallaay. waaye Yuusufa yemul ci loolu de. yàlla da koo fonk ba digal fukki biddéew. ak benn. ak jant beeg weer wi. mu tëdd guddi yàlla jox leen digal. dem leen sujjootal dem leen ngeen sujjootal Yuusufa. iz qaala Yuusufu li abiihi. wallahi yaa abati. inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wa shamsa wal xamara ra'aytuhum lii saajidiin. qaala yaa bunayya laa taxsus ru'yaka ala ixwatika fa yakiidu laka kaydan inna sheytaana lil insaani aduwwan mubiina. wallaay ndeysaan Seydina Yuusufa te tedd ba yàlla di ko wax yu di ko wax yu di wax ak moom ci ak gétt di ko wax yu Seydina Yuusufa moom yi nga xam ne yàllaa ko yónni yemul ci doon yonent Yuusufa baayam yonent la baayam yonent la Yaqub ndax Yaqub baayam wallaay ndeysaan waaye Yuusufa baayam yonent la baayam yonent la wallaay ndeysaan bàyyi Yuusufa yonent la wallaay ndax Isaaqa baayam waaye Yuusufa baayam yonent la maamaatam wallaay ndeysaan yonent la ndax Ibrahima wallaay mooy seen maam waaw kon xanaa Yuusufa tedd nga yëpp dajale na moom daa tedd léppam tedd gis nga ba noppi yàlla yónni ko def ko muy ab yonent waaye Yuusufa moom yi la yàlla seetaan ñu tëj ko kaso rap ay at yu bari wallaahi xam nga nu mu def au lieu mu ne yàlla génne ma ka nekkoon ca kaso ba la naan boo demee na nga ma yëglul ci buur bi waa gi daa am liberté provisoire di génn ngir ma mën a am liberté provisoire dégg naa waa gi daa am liberté provisoire di génn mu ne comme yaa ngi génn waaw boo demee ci wetu buur ba tudd fa sama tur na mu fàttaliku ma nag maa fàtte te Yuusufa mooy wax gaañi nii na ngeen xam ne yàlla du fàtte moom ba pare di fàttaliku boppam ca buur ba da kon na ngeen dem ci buur bi ngeen fàttali ko sama bopp ngir ma mën a génn ndax ma mën a génn te Yuusufa xam na ni yàlla mooy génne ko génn te yàllaay kilifaam waaye Yuusufa ndax mënul woon a wax ni yàlla mii daal bu fekkee nee na moom moo mën lépp moo xam lépp te man soppeem laa moo ma dugal fii moom soppeem laa moo yàlla lu muy xoolee sax ba man may dugg ko waaw yàlla daal comme nag moo ma missionnaire def ma doon missionnaire am mu ràng ma yónni ma pare ma def xaritam te moo moom mbindee fi waaye yàlla daal kàttanam weesu na nag muy xoole ñu may jàpp wallaay di ma tëj yàlla daal comme mënumaa musal ci kaso bii yónent gi sax naa seet na ma ko yooyu muy wax ëllëg nañ xool luñ ko def est-ce que dana wóoru sax booba ak yónentam waaw ndax ki la mënta musal ci kaso tam nga ni bu ma songee gars yi kon waaw gis nga waaye deful loolu dafa mel ni yooyu du ay àndaari du ay nattukaay yi nga xam ne sax loolu yàlla natt na ko te ba waaja demee fàttali ko fa alxuraan nee na bàyyiwaat nañ ko fa juróom-ñaari at waaw ndax yàlla fàttali gi da cee mer waaw naan ko yow daa mel ne dese ngaa xam logique li ma doon ndax man bàyyi la nga dugg kaso waaw bàyyi la sax ñu tëj la fi ay fukki at teewumaa doon yàlla kon bul ma natte ci sa génn ak sa ñàkk génn yow teeyal rek te xam ni damay liggéey kon fi mu ne yàlla ñu tëj la kaso teewu ko yàlla teewu ko mat yàlla teewul nga doon soppeem teewul nga doon xaritam teewul nga am ab cër ci moom mën nga am ab cër ci moom lool mu di la seetaan wallaahi fu ne nga dal fa nga xam ne biddaxa si neen lañ ko fa bàyyiwaat ma tax léeg-léeg jëmmi taalibe bi ñu tëj ko kaso te tëj gi ñu ko tëj kaso sëriñam ne fi génnewu ko mel ni mënu koo génne du teye sëriñ ba di sëriñ waaye sëñ Saliou léeg-léeg ñu jàpp sëriñ léeg-léeg sax nag waaw waxuma la lool kaso sax sedd na léeg-léeg taalibe bi daal di xëy dee waaw dee gën a métti kaso waaw léeg-léeg mu accidenté maari déyem si léeg-léeg leneen ak leneen ñu ne yow de sa sëriñ bi comme mun laa musal ci lii moom nangam noom da mën a doon ak sëriñ waaw léegi dañoo fàtte ni nag yàlla mi moom ñëpp yebal na ay yonent yu ray xatit afa kullamaa jaa'akum rasuulun maa laa tahwaa anfusukum istakbartum fa fariixan kazzabtum fa fariixan taqtuluuna wala tay yonent lanu mais nag ku toll ni yàlla tànn ab yonent yónni ko ne ko demal ma mission waaw ci sama jaam ñi te maa leen sàkk moom leen xoole ñu rendi leen est-ce que kon da nga naan kon yàlla du yàlla nga defee ne kon kii natte nii ab sëriñ boo xam ne daa dàppoon ab taalibeem yabal ko mission ne ko demal doxali ma ba demee gars yi rendi ko gars yi dañ naan dañ ko sacrifier léeg-léeg sax taalibe ba di dox mission wala muy dem xel kom wala muy dem cant waaw wala yu demee noonu yi ndog dal ko wala muy dem ca daayira ba wallaahi wala ndeysaan muy dem daal foo xam ne bërëb boo xam ne daal jotaayu sëriñ bi la ñu nga dégg ñu naan waaw xool leen rek ndeysaan nekk ci lii rek ba faatu ay nit yónni la kërëb yéen exploité rek waaw ndeysaan sacrifier nañ leen rek nga xam ni ko te yàlla jox na nit mission bu toll ni mission bu yonent ba pare xoole ñu rendi ko ñu yónni la ci jaam ñëpp wallaahi nga xëy ñu rendi la xat it te teewul yàlla teewul moo la jox mission wallaahi te boo doon xool ci yëf ni da nga naan kooku de réussirul xanaa loolu nga nekk te yow réussir na fekk loolu mooy réussite am ndax moom yàlla da ko wàcce woon ngir mu wootee natt boobu dal ci kaw mu réussir ci yàlla loolu mbigam boo rek réussir mooy léegi mu denc mission bi yàlla di jottali ba loolu fekk ko ca loolu mooy réussir am ndax allaziina yuballighuuna risaalaatillaah wa yaxshawnahu wa laa yaxshawna ahadan illallaah waaw kon sëriñ Saliou mel na ni kon gis nga ni yooyu yëpp ñuy wax di ko natte ab sëriñ mel na ni wuute na ak nattukaayu sëriñ ndax misaal moom sax mu yonti yàlla Muhammad bala nga àggale waaw ànd na ak ay taalibeem ci mission bi yàlla di xare
perte xare ñu leen di rey. ñu leen di rey. ba pare yàlla ne wala taxsibanna allazina xutiluuna fii sabilillahi amwaatan bal ahyaa'un inda rabbihim yurzaquun farihiina bimaa aataahumullah min fadlihi wa yastabsiruuna billazina lam yalhaqu bihim min xalfihim wala xawfun alayhim wala hum yaxzanuun yastabsiruuna bi nihmatin min allahi wa fadlin wa anna allaha laa yudiihu ajral mu'miniin. gis nga kon li gën a neex nag te xoromu waaw mooy yàlla day bàyyi ba ñu rey leen. mu ne deewu leen. waaw yéen de yéen a ngi dund ci man. nga xam ne yàlla day bàyyi ba nga dugg ci toolu xare bi. di dóorante ñaar ñu rey la nga dee. wallaahi ba say mbokk di jooy. wallaahi gàddu la gas la suul. yàlla ne deewut. deewut de. wala taxsibanna allazina xutilu. ba pare naan bu leen njort ni nag. wala taxsibanna allazina xutilu. fi maam seen raisonnement. ak dee la leen di jox. waaw waaye bu leen faale raisonnement bi. waaye deewul de. deewul de. bal ahyaa'un inda rabbihim. moo tax inda rabbihim. mi ngi dund fii ci man. fii ci man. nga bëgg a gëm ni nag yow. kii nu rey ci sa kanam. yàlla musalu ko ci deewu àddina. waaw ba noppi naan yéegal naa ko mi ngi ci man mi ngi dund. maa ngi koy wërsëgal foofu. wax nga dëgg te wërsëgoo dund gii mu xañ ko ko. moo xañ ko ko. mënoon ni ko waaw yàlla. comme mun ngaa fexe ba mu dund ci yow. waaw moo yow mënu ko woon a bàyyi ak dundam fii ci àddina. moo mu ne fii rek ba ci kanam waaye boo nattee yàlla foofu da ngay juum. da ngay daal di juum. ndax deega am na lu leen ci yàlla. wallaahi am na lu leen ci yàlla. kon gis nga ni. lépp lu nit di natte ab sëriñ ba nit matul ab sëriñ. bu fekkente ni yow xam nga mbirum yàlla. loolu yi nit a nga koy jël di ko jaay ngir jox ko yàlla. wallaahi. ndax bu dee bakk lu ñu fi tudd. tudd nañ fi alal. tudd nañ fi alal. mooy wàllu situation. wàllu situation. tudd nañ fi njaboot. wallaahi. yaa ngi dégg. ak bakkan. tudd nañ fi bakkan. tudd nañ fi yow sa jëmmu bopp. ak wàllu tolof tolof. wallaahi. yooyu yëpp buñ la nee loolu am sëriñ teewulaa nekk ci tolof tolof. teewulaa faatu. teewulaa dugg kaso. teewulaa nangam ak nangam. teewulaa am kër. yëgal ni. yonent bi ak i gaayam. ñoom dañ doon jox loolu yàlla ngir am yàlla. ñoom bi yonent bi ñëwee doonub sëriñ. waaw am na ñoo xam ne situation yooyu gars yi di wut ci sëriñ. ba defee ne ku ko amul doo amoo sëriñ. waaw amoon na ñu ko am ba noppi jël yooyu moyen. wallaay ndeysaan. jox ko yonent bi ngir am ci lim doone sëriñ. kon ñu taxaw ci dépense. dépense. am na koo xam ne. dépense am la jox yonent bi ngir wut yàlla. kon ki doon natt naan yow sëriñ bi ko mënu laa jox dépense du sëriñ. waaw am ko am dépense ba noppi. kooku xamul objectif u sëriñ. xamul objectif sëriñ. Seydina Ababacar. daa am dépense bu doy. wallaay ndeysaan. Seydina Ababacar. laata muy dugg ci l'islam. milliardaire la woon. waaw des milliardaires la de. bari alal lool. waaw wallaahi. édifice yi l'islam njëkk a taxawal. Ababacar moo jënd pàkk yi. loolu dëgg la. bokk ca ña ko doon tabax. yaa ngi dégg wax ji. waaye gis nga Seydina Ababacar bi mu duggee ci l'islam. alalam jépp a jeex. jeex takk ci yoonu l'islam. wallaahi. waaye Seydina Ababacar. moo dem bis ba. amul dépense bu mu joxe. lépp financé na ko ci. yeneen bi woote daje bu rëy. Ababacar amul yére bu mu sol. wallaahi. mu xool bàyyi ba gaa yëpp daje. mu daal di wékk ko benn manto rek. yaa ngi dégg. daal di dugg ci mbooloo mi. bi mu duggee rek yonent bi salaay salaam daal ne xàllal leen Ababacar. may ko mu toog. may leen ko mu toog. ñëpp xàll ko. wallaahi ndeysaan. mu ne xool leen ko. li mu solo. ma nga tegoo manto bu xonq. daan ne damaa xool benn ba juróom-ñaareelu asamaan. yàlla digal malayka yëpp ñu gàccoo ay manto yu xonq. ñu sol tënib Ababacar. wallaahi ndeysaan. ma ni waa yàlla lii lu tax. ñu ne Ababacar lépp lu mu amoon ci alal. jox na ko yàlla. ba tax deseetul dara yàlla moo koy décorer ci tenue bi mu sol. wallaahi. nga xam ni kon ki naan sëriñ bi. matul sëriñ ndax joxuma dépense. Ababacar daa am dépense jox ko yenent bi ngir wut yàlla. ba yàlla di ko décorer ànd koog malayka. xam na looloo ko may aaye wasay jënd ba atqa. wallaahi. allati yuti maalahu yatazakka. wallaahi ndeysaan. wa maa li ahadin hindahu min nihmatin wallaahi Sëriñ Saliou illa btiqaa wajhi rabbihil a'laa. loolu fa Ababacar jaar. wala sawfa yardaa. wallaahi nga xam ne wut ngërëmul yàlla rek. moo tax mu jël alalam jëpp dépassé ko ci sëriñ bu mat sëriñ boobu di yónnante bi. ngir mu may ko yàlla mi tax mu doon ab sëriñ. kon foofu da nga fa xamee ne kon objectif bi du wut xaalis. loola leer na naññi. waaye ñi moom dong sax nag saxaaba yi ko def bari na. xam nga Ababacar moo jënd Bilaal. fay ko ngir lan. mu gore mën a wut yàlla ci sëriñ bi moom itam. nga xam ni Seydina Ousmane ibn Affan gis nga ko. wallaay Ousmane. nga xam ne daa joxe alalam bi yonent bi ne ko mënutoo def lu naqari yàlla. ngir financement yi nga def ci l'islam bi. waaye Seydina Ousmane moom yi. dañoo fàtt ni moom rek a tax. yonent bi fanaan ci jàkka ji. moom rek. ngir joxe alalam. dajale addi ju bari. yóbbu kër yonent bi. kon amoon na moom. amoon na. kon moom bu fekkoon Allah rek kay tax ñay natteb sëriñ. du wutub sëriñ. waaye daa jël alalam jooju di ko financé. ngir jariñu ci sëriñ bi. ndax kenn sëriñ mënumaa jox dépense. kon jarul may am sëriñ. kon bu fekkoon yow am nga dépense du jar ngay wut sëriñ. waaye am dépense ba mu doy. teewu laa am sëriñ. déedéet kon sëriñ doyewuñ ko dépense. wallaahi daf mel ni buñ toppoon foofu xuus ci. waaw mooy wabaata nabi yu. waaw ilaa fajarin sëñ baa ngi koy woowee ci raay yi. wallaahi nga xam ne yéen bi mu ñëwee taxaw ci buntu kër gi. fu mu bëgg a jaar lii lan la ñu ne ko lii ay xéewal ku ko fi indi ñu ne Seydina Ousmane. yéen bi delluwaat ci jàkka ji
keroog salaay salaam day julli gee ba fajar day jëkk baa ngi tànk bi di metti toq muy taxawee benn tànk bu bii toqee mu taxawaat beneen yàlla ne ko sa julli gi loo ci jublu mu ne ko sàkkul Ousmane gërëm sàkkul Ousmane gërëm booba financement alalam la def alalam la joxe ay dépense am la joxe niki noonu sax boo jëlaatee li nga wax ñii natti sëriñ naan am sëriñ ba pare amoo pàkk amoo kër amoo soxna amooy doom kon yow sëriñ bi lu mu lay jariñ bàyyi nga ni alxuraan nee na ay gaay yi ngi nii yoo xam ne bi ñu gisee yónente bi feeñ di sëñ matub sëriñ dañoo am seeni këriñ ba am ay pris ni ñu ko waxee gracier ci biir Màkka jox ko jox yaa ngi dégg ñii am ak ay soxna ba am ca ay njaboot ñii seeni capital di jox biir Màkka yónente bi gàddaay dem Madinatu Munawwara yàlla ne ku sag taalibe wér fekk ko fa waaye lil fuqaraa'il muhaajiriin allasiina uxrijoo min diyaarihim gaa yi génn seen kër yi min diyaarihim kon ñoom bàyyi nañ seeni pàkk kon am nañ ay pàkk kër ba pare waaye wa amwaalihim seen alal kon ñooñu am nañ capital ba pare ñu wan ko ginnaaw lu xew mu ne yabtaquuna fadlan minallaahi wa ridwaanan ngir sàkku ngëneelul yàlla ak ngërëmam ci sëñ matub sëriñ ba tax nañu bàyyi seen alal ya bàyyi seen kër ya génn ko ba pare dootuñu ci jotati ngir dem fekk yonent bi Madinatu Munawwara wa yansuruuna allaaha wa rasuulahu ulaa'ika humu saadiquun yàlla nee na ñu dëggal ñàngoo gi kon bu fekkoon ni ay kër la ñuy natteb sëriñ ñooñu am nañ sëriñ ba kër ba pare lu ñu doy sëriñ gracier yéen am kay jeex na ko ba pare nag ñu boole lépp dajale ko jox ko seenub sëriñ ngir amee ko yàlla ba pare bi mu ne lil fuqaraa muhaajiriin uxrijuu min diyaarihim waxaale na seenu njaboot nga fa bàyyi kër ga bàyyi wàll na fa soxna ya am na fa ñu fa bàyyi ay soxna bàyyi na fa njaboot wallaay ndeysaan waaye bàyyi nga ni seen am na ñoo xam ne seen bopp seen jëmmi bopp muy ki naan la sëriñ bi du la teree dee Seydina Ali lu mu defoon bi yónte bi de gàddaay bu mu ko tëddloo ci lal ba ne ko tëddal fii sàngoo sama mbàjj mii ma mën a génn ndànk booba yéefar yi yëpp tëddal fi ma daan tëdd te tëdd ni ma daan tëddee sol ni may solo sàngoo mbàjj mi ma daan sàngoo loo ci jublu mu ne ko ngir man ma génn yow nga def si bu nuy ray la loolu lay firi rek moom mu daane daral na ma ko ndax dañoo gaaw kër yonent bi looloo wér di bëgg koo rey yonent bi di wut porox ndoll bu mu jaar ngir génn ne leen dañuy système gars yi nañ leen piège waaw comme bu ñu yëndoo ci fenêtre bi xam nañ fi may tëdd yow tëddal foofu sàngool mbàjj mi ma doon sàngoo man ma taxaw nga xam ne buñ bettoon tëb di rey buñ reyee yow la ñuy rey man duñ ma fekk moo tax sax yàlla résultat ku rey boppam te yàlla tax la ko jox wax dane wa minan naas man yasiri wallaay de nafsahu ibtiqaa mardatillahi wallahu ruufa bil ibaad am na ca nit ña kook booba say daal lay junj yasiri jaay na nafsuhu boppam waaye kan la ko jaay yàlla pour lan ibtiqaa mardatillah sàkku ngërëmul yàlla loolu mooy man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin falahu ajruhu inda rabbi wala xawfun wala hum yahzanun kon ki nga xam ne kon daa bëgg a faatu moom ngir am li njariñ li sëriñ bi yor kooku day yëg na ni kon kenn duñu ko yow sa sëriñ bi mënu laa tee faatu kon ma tutub sëriñ ndax moom daa am bakken ba noppi waaw xasee ne koo joxe ngir yàlla ngir bëgg am yàlla alxuraan moo ne inna allaha ashtara min almuminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannata yuqaatiluuna fi sabilillah fa yaqtuluuna wa yuqtaluuna wax dana lay xaq fi tawraati wal injiili wal qur'aani wa man nawfi bi ahdihi min allahi fastafsiru bi bayhikumul lazi baayaxtum bi wa huwa wa daalika huwal fawzul aziim nee na payoor bu ko mag gàngoo gu réegaar yi ñu ne ko waa luy payoor gu réeg gi yàlla ne nga am dépense jox ko yonent bi ngir wuute ko yàlla joxaale ko sa njaboot joxaale ko sa njaboot ak sa bakkan nee na nga am njaboot ba mu noppi nga jébbal ko yonent bi ngir wuute ko yàlla nee na nga jël sa bakkan bii sa dund gii nga jébbal ko yonent bi fas yéenee dee ñu ne la dégg loo ci jublu nga ni ngir am pàkk ca àjjana inna allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna maa am ay pàkk ci àddina li ma koy jaayee mooy bu leen xool ni yonent bi joxu leen pàkk ci àddina kon mënu leen a jox pàkk ci man déedéet pàkk yi ngeen am ci àddina ak seen bakken ak seen alal ak seeni doom ak seen bopp jébbal leen ko yonent bi ba du ngeen amati dara ngir jënde ko pàkk yi ma am wallaahi kon yow li ngay natte ci àddina waaw ni moom nga war a am ngir yonent bi mat na njariñ waaw yooyu da nga ko war a dajale jox ko yonent bi ngir am pàkk ci àddina ngir jariñu ci njariñ li mu yor kon am na laneen lu ñuy sàkku ci yonent bi lu bokkut ak yi nit ñi wax maa la ko xam xanaa moo tax yàlla tagge leen ñoom kat ñooy allatina amanu wa haajaru wa jaahadu bi amwaalihim wa anfusihim ahsanu darajatan wa ulaika humul faa'isuun daane yubassiruhum rabbuhum bi rahmatin min wa ridwanin toppal aaya bi daane wa jannatin lahum fiha nahimun muqiim fa fa la ngi sax na xaalidina fiha abadan ca surtout taw indi wallaahi inna allaha indu ajran aziim yi gaay ñoo ñi nga xam ne amano gëm nañ ba noppi waxaajaroo mooy gàddaay génn nañ seen i kër yi ak yëpp bàyyi seen i kër bàyyi seen njaboot bàyyi seen i soxna bàyyi seen i doom bàyyi seen alal yemunu ca wajaahadoo ñu jihaad bi am waalihim kon joxe nañ seen alal waan fasihim
daane loolu nag moo leen jural résultat ahsanu darajatan hindallah ñoo ëpp ñëpp daraja ci yàlla. wallahi wa ulaika humul faisun fii ci nit ñi amatuñ dara. waaw wallahi ñii bàyyi nañ seen i soxna ay célibataire la. wallahi ñoom ñàkk ñii bàyyi nañ seen i doom amatuñ njaboot. wallahi amatuñ ni kër. ñii bàyyi nañ seen entreprise ay chômeur lañ. wallahi kon tekkeetuñ dara ci yéen. ñëpp a ngi leen di yërëm. waaye ahzamu darajatan hindallah. yàlla neen fii nag fi man. ahzamu darajatan hindallah. ahzamu. wallahi daa mel ni nga naan akbaru. wallahi Serigne Saliou afaalu tafdil la. afaalu tafdil. wa ulaika humul faisun yàlla sax li ci garab mooy ne ñii dong nga réussir. Faiz ñoom ñooy Faiz yi. nee na ñoom ñooy réussir. ñoom daal ñoo gagné. te ni ko àddina nattee. ñoo perte réussir. ñoo perte waaw. yow de sa dund gi amoo ci benn réussir. mais yow bi nga toppee yonent bi ak léegi daanaka sa kër yëpp ñàkk nga. wallahi ndeysaan. xoolal sa bopp nag. yow amoon ngay soxna dem nga Madina bàyyi nga fa say soxna. waaw say doom ñoo da nga daan xëy ñu seggal la café tegal la affaire léegi Madina amatoo fa célibataire. walla wax dëgg yàlla. yow daanaka liggéeyul nga ba taxawal sa entreprise di teral sa ndey ak sa bàyyi. waaw yonent bi ñëw ne la génnal gàddaayal nga gàddaay bàyyi say business. yow daanaka fi mu ne dépense sax amatoo ko. wallahi yow war ngaa xoolaat sa àddina. yàlla ni ñii nag ñoo réussir. yàlla ne la ulaayka humul faa'izuun. kon war na noo xool nit ñi natte sëriñ kon nii ma gis ndox di ko coowee. di ko natte sëriñ naa li ngeen a dayee sëriñ sa ndax lii yëg laa. benn du ci nattukaay. waaye léegi damaa bëgg ñu tënk ko ci benn aaya nag door a ñëw ci sëriñ si ndax yàlla pareegul de. déedéet léegi ci surtout tawba du jeex. xul in kaana abaa'ukum wa abnaa'ukum wa ixwaanukum wa azwaajukum wa ashiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuhaa wa tijaaratun taxsawna kasaadahaa wa masaakinu tardawnahaa ahabba ilaykum minallaahi wa rasuulihi wa jihaadin fi sabiilillaahi fatarabbasuu hattaa yaatiya llaahu bi amrihi wallaahu laa yahdil qawmal faasiqiin. wallaahi ndeysaan ca surtout tawba yàlla pareegul de. nga ni nee na yonent bi. gaa yi buñ taxaw mukk naan. comme am naa ay sœur ak ay frère. waaw am naa ay entreprise kon yonent bi mat na sëriñ. yàlla ku mën la déedéet. déedéet comme yëf yaa ngi dox. rek sama sëriñ man na. déedéet yàlla ne fekk amu leen fitu. xul in kaana abaa'ukum. wallaahi ngeen xool seen baay ba mu doy leen. waaw ngeen yëg ni man yàlla. maa leen gënal seen baay. waaw baay daal liñ koy bëgg yàlla na ko gënal. wallaahi ndeysaan. nga xam ni yàlla bu soxla woon. sa baay soxla. nga xañ ko baay jox ko. waaw baay day xaar. bàyyi day xaar. wallaahi nga xam ne yàlla bu la woowoon ci gëm ko. sa bàyyi na la bu ko gëm. yàlla ne ba nga topp ko. waaw nga ne ko bàyyi in jaahadaaka alaa an tushrika bii. maa laysa laka bihi ilmun falaa tuti'humaa wa saahibhumaa fi dunya ma'ruufan wattabi' sabiila man anaaba ilayya summa ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bimaa kuntum ta'maluun. wallaahi wax nga dëgg. yàlla ne. na nga yëg ni man yàlla maa la gënal sa bàyyi. naa loolu ni ngeen ko def. waaw na nga fa sañ a ñàkk sa bàyyi ngir man. faaw nga am fit wi. waxal gaa yi bëgg a am sëriñ matub sëriñ. na leen seen bàyyi gënal yàlla. na leen seen bàyyi gënal yàlla. muy benn. wa abnaa'ukum seeni doom. faw ngeen yëg ni man yàlla maa leen gënal seeni doom. su ma soxlaa seeni doom soxla ngeen xañ seeni doom ngir jox ma. su ma soxla woon seeni doom ngeen am xolu jox ma seeni doom. looloo waral tabaski. moo waral tabaski. Sidna Ibrahima doom ji la ko yàlla laaj. waaw damaa bëgg mu dee. te boobu Sidna Ibrahima ndeysaan toog na 120 ans mënta taawul. wallaay taawam ba ñëw rafet lool. lam daj ci taawul. wallaay ndeysaan. yàlla bàyyi ko ba mu am taaw. wallaay yàlla dogal ci moom mu sopp taaw bi nag. bàyyi ko ba mu dëgër. bàyyi ko ba mu dëgër moom commencé koo bëgg. vraiment balax ma sax. yàlla ko ray ko. na dee. ñi ngi wax mbokk yi ni mën nañoo ànd ak ñun ci serveur bi. wallaay numéro yaa ngi noonu. xam naa ni numéro yaa ngi noonu bu ko defee sëñ Saliou. yàlla ne hey rayal ma Ismaïla. waaw mënut a wax yàlla comme yow. wax dëgg yàlla nee nga yaay sama xarit. yow nee nga mën nga yónni. ak li ma daj taaw bii. wallaahi moo yàlla lu ma ciy rey. waa penc maa ngi doon ma ñaawal la mënu ma am doom. moo tax seytaane sax bi mu ñëwee danaa ko yow da ngaa dof. waaw xaajara la ne ko yow gis nga yow xaajara yow da ngaa dof yow. wallaahi. yow sa doom ji ñu bëgg a rey. ak li nga daj ci am doom. 99 ans ngay. barke Serigne Bamba. nga nar a xoole ñu rey ko nii. xaajara yemu ci de. ay xeer la fa. di ko sànni iblis yàlla ne dama ni noonu xaajara def. bañ ko bëggee décourager ci sëriñam ba. loolu damaa bëgg ngeen koy roy bu ngeen demee màgg. waaw sànni jamra. dee leen ko sànni. waaw wallaay fi mu ne kuy sànni jamra xamoo sax li ngay def. xamoo ko. yàlla nee na la bul nattee nattukaayu àddina yi bul ma ci natt. su ma la digalee defar rek. buñ lay sabooteeg di la jaboliser yow nekk ci rek. sa taalu bi bu ko dara yàq. ndax waa koñ bànk doon ci sabot naa ko sa yàlla ji matul yàlla yaa ngi ni mënoo sax am doom. nga xëy am ko yàlla naan la rey ko. moo nga ko yàlla nag yow gàcce nga ma bëggal. waaw dëgg na yàlla. waaye déedéet. waaye sëñ Saliou. moo tax yàlla ne. wa in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum waaye wa abnaa'ukum. teg ca wa ixwaanukum seen i mbokk. wa ixwaanukum wallaay seen i mbokk. yàlla moom lu ngeen seen i mbokk lu mu leen jege-jege. muy sœurs yi muy frères yi. maa santaane ngeen bëgg leen fonk leen de. waaye man yàlla naa leen gënal. wallaay ndeysaan. su ma taxawee ñu taxaw. seen bëgg-bëgg taxaw sama bëgg-bëgg taxaw. nañ xaar. waaye sëñ Saliou xam nga bu ma ree nag. waaw wa azwaajukum. wa azwaajukum. da moo ci gën a garaaw. wa azwaajukum. naa leen gënal seen i soxna. yow Amar Fall. moom na la yàlla gënal ay la yow. ndokk sax ba Amar Fall jamono jooju fekk ko fa rek. naa tiit ci moom lool. xam nga loolu dafa yéeme nag.
da koy négocier. xam naa ko. bu doon jamono ji da koy négocier. xam nga loolu sëñ Saliou lu yéeme la yow. fexeel ba ma gënal la sa soxna. fexeel ba soxna si naa la ko gënal. man nga yor 1000 francs soo ne see ne dépense amul. yàlla ne la 1000 francs yi maa ko soxla. maa ko soxla man. yàlla ne na nga fexe ba na nga ko xañ te nag ma ko jox. yëgal ni daal man yàlla. maa la gënal soxna si. diw soxna si jeex yàlla soxla ci jàkka ji. waaw. te 2000 francs nga yor. waaye loolu. la Ababacar defoon. wallaay ca xare Tabuk. wallaay ndeysaan. wa azwaajikum wa azwaajikum. xare Tabuk dafa jot yent bi ne xare bi nag suba la de. suba la xare bi de. ñu ne waaw mu ne waaye soxla nag financement. mënatut a ñàkk. faaw ñu am ay gëléem faaw ñu am ay fett. faaw ñu am ay xeej faaw ñu am ndox. saxaaba yi kenn ku ne bërët jug dem këram. kenn ku ne la nga am nga indi ko. yent bi di xool jëf ji di xool jëf ji di xool jëf ji ba yàgg gis ni Ababacar lim andi bari na lool. mu ne Ababacar loo bàyyi kër gi. Ababacar ne ko bàyyiwuma fa lu dul yàlla ak sa jëmm ci. wallaahi. boobu mooy bàyyiwuma fa dara. mooy lépp jeex na. mooy lépp jeex na mu ne ko lu tax. mu ne ko day def lu ma yëkkati. dem ba koy bàyyi kër ga xam ne su ma ko bàyyiwoon kër ga am ca fukk su ma ko indee ci yow am ci junni. wallaahi ma topp ko noonu ba kër ga jeex. ba kër ga jeex. yonent bi nag seen jëf yi ni mu demee. ni mu wuutee. na ngeen xam ne seen i ngëm ci yàlla noonu la wuutee. noonu la wuutee aaya ba ne innamal mu'minuuna allaziina aamanu billaahi wa rasuulihi summa lam yartaabuu wa jaahaduu fi sabiilillaahi bi amwaalihim wa anfusihim waaw daane ulaa'ika humu saadiquun ulaa'ika humul saadiquun xoolal ma loolu. nga xam ne bàyyiwu dara kër ga moom. kooku am bàyyiwu fa dem. aaya bi lu mu innamal mu'minuuna te innama aadaatu xasri yàlla waaw. sa dëgg-dëgg les croyants authentiques. ñoo ngi nii. ñooñal la mu ne allasiina ña nga xam ne. aamanu billaahi gëm yàlla wa rasuulihi gëm yonentam. summa lam yartaabuu waaye yemuñu ci loolu. dootuñu sikki sàkk. wa jaahadoo dañuy jaayante. bi amwaalihim ci seen alal. wa anfusihim ak seen bakkan. fi sabiilillaahi ci yoonu yàlla. ulaayika yii gaay daal. hum as-saadiquun. ce sont les croyants authentiques. muy julli dëgg ña. kon yow mii téye dépense bi di ci natt sëriñ bi. yàlla ne jox ko sëriñ bi yow. ngir wute ba ko. wallaahi Ababacar loolu la defoon. comme waxasiratukum moom daa ñëw wax famille bi yëpp. waxasiratukum kon. leen liimatul moom ni ko fi naan fere rek dooma léegi daal xasiratukum. baam bàjjan. tantaak umpaañ nijaay. tous les familles. man yàlla naa leen ko gënal. naa leen gënal jooju. wa amwaalun ixtaraftumaa mooy alal yi ngeen doon dajale. alal yi ngeen doon dajale yëpp. capital fu mën a toll. na nga yëg ni daal bu ko yàlla soxlaa na nga ko ko jox. na nga ko ko jox. wa tijaaratu tax soo naka saada mooy commerce bi doon dox moom. entreprise bi nga taxawal entreprise yi. lu mu rëy wallaahi nga xam ne entreprise am na 1000 employés. wallaahi entreprise bu fort la. wallaahi yàlla ne naa la gënal entreprise bi. graciel yi nag wa masaakinu tardawna. te nee na graciel yi ngeen bëggal seen bopp. mooy moom yàlla ni ngeen ko bëggee. wallaay ndeysaan. ahabba ilaykum minallaahi su fekkente ni yàlla gënalu leen yooyu. fatarabbasu hattaa yaatiya llaahu bi amrihi. waaye wa jihaadin fi sabiilihi. waaw yooyu yëpp na ngeen ko jihaate ci yoonu yàlla. dañuy gënal gi mu leen di gënal yàlla gënal gi mu leen ko gënal moo ko yónnentam yéen a ngi koy wane ci jihaate ko ci yoonu yàlla. da ngeen koy joxe ci yoonu yàlla. gis nga nag ko ci mën a gut. fatarabbasu xaaral hattaa yaatiya llaahu bi amrihi mbirum yàlla mën naa dal sa kaw. xam nga lu tax nag aaya bi doy waar. waaw mooy wallaahu laa yahdil xawmal faasixiin. yàlla nee na du gindi naafiq yi. ndeke faasix mënul jihaat ci yoonu yàlla. mënu ko. xanaa xamoo faasix mën da joxe ci yoonu yàlla. faasix baayam du ko yàlla du ko gënal baayam. déedéet. faasix yàlla du ko gënal doomam. yàlla du ko gënal soxnam. yàlla du ko gënal alalam. yàlla du ko gënal famiyam. yàlla du ko gënal ay commerce am. yàlla du ko gënal ay këram. yàlla du ko gënal it ay entreprise. te du jihaat ci yoonu yàlla. yàlla ne kooku nag du ma ko ginde mukk. waaw bismillah day mel ni sëñ Saliou am na ku nekk ci ligne bi. allo salaamaaleykum. allo salaamaaleykum. mel na ni mbokk bi jéemoon naa dugg waaye xam naa am na jafe-jafe kon ñu ngi koy dégluwaat. kon daal yooyu du nattukaay. waaw kon yi ñuy natte sëriñ du nattukaay yi ñuy natte sëriñ. al sëriñ Saliou. kon El Hadj Boubacar bëggoon naa nga ñëwal lu ñu kon. comme yii nag ñi nga xam ne moom la waa àddina natte sëriñ. ba tax ñu ne yii ku ko mënul doo ab sëriñ. ku ko amul ci sab sëriñ jëriñu la. comme yooyu alxuraan dajji na ko moom ndax li ñu fa lépp alxuraan sunna la. waaye kon lan la ñuy natte ab sëriñ lu ñu koy doyee. jërëjëf sëriñ Saliou foofu nag mooy laaj bu am solo bi. bismillah day mel ni am na mbokk mu nekk ci ligne bi asalaamaaleykum. mbokk bi asalaamaaleykum. asalaamaaleykum. aleykum salaam wa rahmatullah. ñu ngi leen ziar baax. yàlla nangu ziar ñi ngi ñaan nga yokk kàddu gi. ñu ngi leen ziar baax. bismillah. di kontaan bu baax. alhamdulilah rabbil alamin. wallaahi yàlla ko bëgg na lool wallaahi. ñi ngi ñaan ngay dégloo ci téléphone bi. yokk kàddu gi tuuti yàlla yokk xam-xam bi. ndax li ngay wax am na solo. yàlla yokk xam-xam bu baax. waxtaan am na solo wallaahi. alhamdulilah rabbil alamin. wallaahi te waxtaan wi waxtaan moom si penc mi maam si penc mi. ndeysaan.
ñu bëri dañ naan loolu ndoy sëriñ seen sëriñ lan leen mënal wante masha Allah kontaan nañ lool. sëriñ bi ñu ngi ñaan nga yokk kàddu gi bu baax waaye. waaw yow ñuy ñaan yàlla na yàlla defal jàmm daal. amiin yaa rabbal aalamiin. te jërëjëf xam-xam bu baax a baax. noo tudd ak fooy wootee. man maa ngi tudd Mor si maa ngi dëkk ba Touba waaye maa ngi woote Fouréné. Mor ñu ngi lay nuyu bu baax yaa waa Touba gi. waaw wallaay ñu ngi kontaan si yéen baax wallaay yàlla xam ne loolu wallaay. ndeysaan. ñaanal sa Mor mu taxaw dinañ suivre wala dinañ suivre bu baax. dëgg la Mor nee na ñu ngi suivre bu baax. kontaan na lool wallaay kontaan na lool. alhamdulilah rabbil alamin. wallaay yal na yàlla def ñu dina bëgg si mbir. amiin yaa rabbal alamin. di nga topp si bàkk bu tedd yi. amiin yaa rabbal alamin. kontaan na lool baax jërëjëf waay. jërëjëf kooku mooy Mor dëkk Touba ñu ngi koy siyaare bu baax a baax moom waa Touba gépp di nuyu Cheikh Mouhamadoul Mountakha di ko ñaanal mu yàgg fi loolu njaboot Sëriñ Touba gépp kon mel na ni Sëriñ Saliou daa mel ni gars yi song nañ ligne bi bismillah. waaw ndeysaan ci jotaay bi lañ bokk. bismillah kooku mel na ni génn na. kon Serigne Saliou. Alaaji Boubacar kon damaa bëggoon nga ñëwal nu nag. ci lan la ñu doyee ab sëriñ. ndax gis naa ni problème mu tànn kon am nañ ko. na ñuy tànn sëriñ ñëpp kon jamono jii ñi ciy coow ñëpp li ñuy tànn sëriñ taxutoon yàlla digle ñu tànnub sëriñ. déedéet taxutoon yàlla digle ñu tànnub sëriñ. ndax sa waxtaanu leeral na ko. wallaay ndeysaan. kon ana lan moo tax nuy tànnub sëriñ ndax ku xamut kat li ngay doyee mbir mi mbir mi wàcc na la. dëgg la ndax boo ko amee doo ko jariñoo. dëgg la ndax mbir faaw nga xam li nga koy doyee doo ko wut. wallaay wax nga dëgg. gaa yi di wuti xaalis dañoo xam li ñu koy doyee ba noppi ku ne xëy doo ko wuti. bismillah am na mbokk mu nekk ci ligne bi. ñi ngi ñaan nga wàññi retour bi mooy nga wàññi télé bi te dégloo ci téléphone bi. mbokk moomu day mel ni dem na xam naa jafe-jafe technique la rek. xam naa dañoo songandoo jotaay bi. ñoo ngi leen di jégalu bu baax a baax. ci loolu mel na ni kon Serigne Saliou. waaw point boobu laa bëggoon nga ñëwal nu ci. faaw ñu xam kon Serigne luñ koy doyee. ndax loo xamul loo koy doyee. boo ko amoon doo ko jariñoo. waaye xamit maanaam Serigne bu matub Serigne. mooy kan. kon dañuy njëkk a xam lan mooy objectif wut Serigne. waaw ba nga xam ni kon lii ngay doyeb Serigne. daal di xam ne loolu ngay doyeb Serigne nag ci ban Serigne nga ko mën a amee. ci ban Serigne nga ko mën a amee. mooy kan mooy ab Serigne. ndax xam nga Sénégal bu ñu nee Serigne mel na ni xeetu Serigne si dafa jafe. waaw Sénégal moom li ñu tuddee Serigne daa bari. la tey ñëw ci maanaam xeetu Serigne yooyu. door a ñëw ci. maanaam li ñuy tuddee Serigne. li ñuy doyeb Serigne. léegi bala ñoo ñëw ci lan la ñuy doyee Serigne bu matub Serigne bii di guide spirituel. waaw damaa bëgg sax nga njëkk a tàqale Sénégal yéen wooyee Serigne yëpp ndax ñëpp ay Serigne lañ. kay foofu la wax ji nekk. Alaaji Boubacar ka ca koñ ba yor pantere. yor ay pitaaw di gisaane. damay dégg ñoom sama bàjjen ni Serigne la kon mel na ni am na ku nekk ci ligne bi. allo. salaamaaleykum. aleykum salaam wa rahmatullah. allo. allo salaamaaleykum. waaw ñu ngi lay ziar. yàlla na yàlla nangu ziar. ay ci jàmm. soxna si foo nekk ak fooy wootee. noo tudd ak fooy wootee. allo. allo oui. yokk kàddu gi tuuti. ñu ngi lay dégg di ñaan nga yokk kàddu gi. ay ci jàmm. ñi ngi sant yàlla bu baax a baax alhamdulilah. seen émission bi de moom lay suppandi waaye macha allah am naa ci contentement bu baax li ngeen di wax neex na lool. alhamdulilah rabbil alamin. ñi sant yàlla bu baax seen prix macha allah am na solo lool. alhamdulilah ñi ngi ñaan nga dégloo ci téléphone bi wàññi sa télé. allo. allo waaw ñoo ngi ñaan nga dégloo ci téléphone bi te wàññi télé bi tuuti. waaw. soxna si ñoo ngi ñaan nga waxe ci kooku mel na ni mbokk moomu daa dugg di rafetlu jotaay bi. ndeysaan ñu koy nuyu bu baax a baax Serigne Saliou. waaw. xam nga Sénégal. bu ma doon kat. aleykum salaam wa rahmatullah. asalaamaaleykum. aleykum salaam wa rahmatullah. waaw kii de soxna Aïda Saliou la koy wax. ndeysaan soxna Aïda Saliou ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. maa ngi leen di ziar bu baax waaye. yàlla na yàlla nangu ziar soxna Aïda mu Serigne Saliou. maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ñaanal bu baax di ziar. ñaanal Sëriñ Mountakha mu yàgg ci lool te wér. amiin yaa rabbal aalamiin amiin yaa rabbal aalamiin. waaye di ñaanal seen bunt bi soxna Aïda sama xarit bi sama soppe bi. wallaay ndeysaan sa wëllëre woowu. wallaay ndeysaan. di leen ñaanal guddi fan waxtaan wi am na solo maa ngi leen nuyu. ndeysaan jërëjëf. li ngeen dugg nag am na solo am na maanaa. ndax bu fekkee ne dañoo nekk ci buntu yoon woo xam ne yoonu taalibe la.
day baax ñuy fàggu waaye yéen de jataay bii ngeen def yaakaar naa ne umpalewu leen li tax ñuy xam ab sëriñ lu ko war ak taalibe bi dëgg la ndax xam naa ne yor ngeen koo xam ne ñun yor nañu koo xam ne dëgg la ak fàggu teefub sëriñ Saliou la jaarale ko ci fàggu teefub Cheikh Béthio dëgg la te kuy wax fàggu teefub sëriñ Saliou rek doo bàyyi Cheikh Béthio mukk déedéet doo ko bàyyi te mukk lu mu ci bàyyi it yaakaar naa ne ni ab sëriñ di mel ñu ngi ci yorub taalibe ci yar ci teggin ci jàngale waaye ci yërëm dëgg la ndax nit ki balaa ngaa doonub sëriñam dëgg pour mu mat sab taalibe da nga koy yërëm dëgg la ñoo ngi ñaan nga yokk kàddu gi soxna Aida boo ko bëggee yërëm ko rek da nga koy mën a gunge dëgg la tax na ñu ngi ñaan yàlla yàggal ci mag ñi ñu yàlla booleel ci yoonu sëñ Touba wii amiin yaa rabbal alamin ndax yoonu sëñ Touba dafa tàmbalee ci yërmande wallaahi jeexee ji ci jàngale jeexee ji ci tabe jeexee ji ci yiw akub tedd ñun yoonu sëñ Touba dañ ko tàmbalee ba léegi di ci dund di ci màgg duñ ci doyal mukk dëgg la cafka go loo xam ne saa yi mu xëyee rek di ci gëstu yor ku koo xam ne sëñ Touba boo ko nekkalee da lay nekkal te boo ko nekkalee ren bu déwénee boo ci nekkee di dox rek da ngay gis ak doxin ni muy doxee di ànd dëgg la ndax moom daa mat boppam sëkk nag wallaay wallaay ba tax na maa ngi ñaan yàlla yàggal seen jàmm amiin yaa rabbal alamin wéral leen taxawaay yi dina rafet amiin ak sëñ Tuubaa dañu yàgg koo teewe ci barki sëñ Tuubaa amiin yaa rabbal alamin waaw mooy maanaam daal mbégte mi sori na ba la ñu war a wax sax daanaka du ñu ko mën a xam ndeysaan alhamdulilah rabbil ñu ngi alamin leen di teew dëgg la jërëjëf kàddu yi rafet na wallaay ndeysaan yàlla guddal fan wéral cër yi amiin kon kooku mooy soxna Aida mu Serigne Saliou wallaay ndeysaan wallaay di wëllëre nag soxna Aida Saliou wallaay ñoo ngi siyaare soxna Aida Saliou soxna Aida Saliou bu baax a baax a baax di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér mu yàgg fi lool te ànd ak wér soxna Aida mu Serigne Saliou kàddu yi rafet na ak mbooleem ñi topp jotaay bi wallaay ndeysaan Serigne Saliou dafa am juróomi xeetu Serigne kon bala ñoo ñëw ci sëriñ bu matub sëriñ waaw nan lan koy doyee ni ko alxuraan jàngalee ak mooy kan waaw nu njëkk a ñëw nag ci Sénégal yéenee wooyee sëriñ yëpp kay waay ndax dañoo bari ay turi sëriñ moo tax defe naa su ma jumul juróom la ndax dañu wàññi ko te jotaay bi kenn ki lay waxtaane te jotaay bi kenn ki lay waxtaane kon mat naa leeral ni ñeent yi waxtaane wu ngoog ban ak bana bi ci njëkk mooy Sénégal boo ki yor ay pettaawam wala mu yor ay ndoxam ak ay ki yëg yooyu bismillah mel na ni gaa ñi dañoo song ligne bi téléspectateurs yi bismillah asalaamaaleykum. aleykum salaam ñi ngi ñaan nga yokk kàddu gi sëñ bi ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. yàlla nangu ziar ñi ngi ñaan di ñi sàkku ci yow nga yokk kàddu gi dañu kontaan lool ci émission bi. alhamdulilah noo tudd ak fooy wootee tur bi c'est la première fois mu woote ci télé wala rajo dama ko bëgg a lépp. dëgg la waaw damay fësal sama mbégte rek di leen ñaanal yàlla na leen sëñ bi teg loxo. amiin dégg nañu lool ci émission bi macha allah. ndeysaan ñi ngi ñaan nga yokk kàddu gi soxna si suñu xol sedd na guyu macha allah. ndeysaan waaw ndax ñun lii moo ñuy bégloo. lii moo ñuy bégloo macha allah maa ngi wootee Kolda. ndeysaan mi ngi wootee Kolda. li ci sama xol dafa ëpp doo mënu ma ko génne. waaye ñu ngi leen di ñaanal daal yàlla na ngeen seen bopp yooyu yàlla na weex tàll macha allah. amiin yaa rabbal alamin amiin. pour ànd ak ngërëm. amiin yaa rabbal alamin macha allah dégg nañu lool jërëjëf. jërëjëf kon mbokk moom mi ngi wootee ba Kolda. ndeysaan nee na c'est la première fois muy woote ci ab télé waaye ndeysaan nee na jotaay bi daa am fu mu ko yóbbu. kon mi ngi koy bëggee bu baax a baax moom waa Kolda gépp nag. Kolda gépp ndeysaan Serigne Saliou. waaw daal ni Serigne numéro 1 ba numéro 5 fii Sénégal. te jotaay bi benn bi lay waxtaane te jotaay bi benn bi lay waxtaane première bi ban la numéro 1 bi. waaw mooy Serigne bi gisaane ñu koy tuddee gisaane kat. wala maa mën wala voyant. Sénégal moom dañ naan sëriñ. dañ naan Serigne. waaw ma dem ci sëriñ ba. waaw yaa ngi ci koñ bi di yëngal ay affaire boo ñëwee ma ne la sa liggéey bi sa place bi. yow sa bayre sa nangam. kooku ñu ne Serigne bi nga laa dégg ma naan la sooy naan la yii am na benn Serigne bu aay bu nekk ci koñ bi. kooku moom dana la wax ba wax la nangam nag. kooku mooy Serigne numéro 1. kon kooku danañ ko wooyee sëriñ. bismillah mbokk mi nekk ci ligne bi. mbokk mi bismillah. asalaamaaleykum ñi ngi ñaan nga yokk kàddu gi di dégloo ci téléphone bi wàññi télé bi. bismillah mbokk mi.
mel na ni mbokk moomu génn na kon kooku mooy sëriñ numéro 1 bi. numéro 2 bi nag. numéro 2 bi sëriñ Saliou mooy sëriñ bi nga xam ni moom ab sëriñ la ndax day jàngale alxuraan. waaw nga xam ne sëriñu daara la. nga xam ne sëriñu daara la. di jàngal gone yi alxuraan jàng ba mokkal. wallaay ndeysaan. mbokk bi bismillah. dem na mu kon ñu ngi ñaan régie bi ñu yokkal ñu téléphone bi bu baax bu ko defee ñu koy dégg fii ci plateau bi bu baax a baax. wallaay ndeysaan. Serigne Saliou ñu ngi nuyu mbokk yi mel na ni dañoo songu ligne bi bu baax. loolu day wane ne ñu ngi topp jotaay bi te neex na leen rek. te neex na leen wallaay nit lu ko neexul du jug mukk jël téléphone am du ca woote. déedéet du ko def mukk. kon ñoo ngi leen di jaajëfal. deuxième type de Serigne. mooy sëriñu daara bi jàng ba man alxuraan di ko jàngal ay xale. def liggéey bu rëy. nga xam ne loolu la xayrukum man ta'allama alxuraana. waaw waxal la ma wallaay ki gën ci yéen yonent bi nee na mooy ki mokkal alxuraan. jàng ko ba noppi di ko jàngale. kon kooku mooy Serigne numéro 2. ñun moom Serigne lañ koy wooyee. Serigne lañ koy wooyee waaw Serigne daara. waaye troisième type de Serigne. mooy Serigne bi nga xam ne. maanaam ab conférencier la. waaw waxtaankat bi conférencier bi moom ndeysaan daa mokkal alxuraan. wallaahi mokkal xista yi. mën di jàngale ab xam-xam. wallaahi waaye nekk orateur nag. wallaahi mën a wax lool éloquent ni sëñ Saliou Samb. wallaahi ndeysaan te man jekk ko aaye yi nag. wallaahi dañ naan Serigne bi. sëñ Saliou sëñ diw. sëñ diw. ñun sëñ diw day tubaarkàlla li nga ni man day sëñ diwee sabab sëriñ. wallaahi ndax lan moom na muy def alxuraan jeeg ni mu mënee jàngale. nga wóor ne mooy sëriñ bi. kooku sëriñ lañ koy wooye. moom sëriñ lañ koy wooye. sëriñ numéro 4 bi nag. waaw mooy diw sëriñ la. ñu ne lu tax nga ni bàyyam sëriñ la. mooy ki nga xam ne da koo doon. waaw da koo doon. maama ko doonoon. bàyyam jël ko ci maamam. mu jëlee ko ci bàyyam. day ndeysaan. kooku ndeysaan moo tax kooku day amub sant wu tedd bu ne diw ñu sant ñu ne nangam la sant ñu ne kooku surtout diw la. ndax borom barke la wala kooku doomi diw la. kon kooku day borom barke. kooku mooy 4e type de sëriñ. bu Sénégal. wala ñaan doomi sëriñ diw. kon doomi sëriñ la ñoom famille sëriñ sax la famille sëriñ la ñuy doon. kon boobu mooy 4e groupe bi Sénégal di wooyee sëriñ. mu nga waaye 5e type de sëriñ bi nag. 5e type. 5e boobu nag mooy cheikhul murabbi. guide spirituel. mooy ki nga xam ni. ab sëriñ la buy yóbbu ci yàlla. mooy guide spirituel. kooku mooy ki donn yonent bi ci maqaam. kooku daa donn leeru yonent bi. sallallahu alayhi wa sallam. ndax ajala man rabbal muridu tarbiya. wa xayra man raaxal muraadu tarxiya. kokkan la mu ne ahmaduna al muxtaaru. sallallahu alayhi wa salliman wa man wala. wallaay sëñ Tuubaa. sëñ Tuubaa nee na sëriñ bu mat sëriñ ba. sayxul murabbi ba. sayxul tarbiya ba. nga xam ne ko doonale ci moom nga ko doonoon. ñu ne ko kooku xanaa suñ sëriñ ci la. mu ne déedéet ñooñu dañ koo doon ci moom rek. dëgg la kooku mooy ahmaduna al muxtaar. mooy ahmaduna al muxtaar. rasulullah mooy muhammadu rasulullah. sallallahu léegi sëriñ boobu loo koy doyee mooy da ngay jàpp ci moom ngir àgg ci yàlla. kon sëriñ boobu yi la tax ñu di ko tànn. waaw mooy wut yàlla. wut yàlla. te kooku yàllaa ko tànn. yàllaa ko tànn. ni mu tànn yonent bi la ko tànne. te aaya la de alxuraan dani topp gi nga may topp man yàlla. noonu ngay toppe yonent bi. waaye noonu ngay toppe sëriñ boobu. loolu mooy atihullaaha wa atihu rasula. wa ulil amri minkum. xoolal atihullaaha toppal yàlla. wa atihu rasula topp leen yonent bi. wa ulil amri ak ki yor ndigal. xanaa kooku moom yaayu li ci naa man ittaqullaha wabtahu ilayhil wasilata wajahido fi sabilihi lahallakum tuflixuuna. yàlla nee na wut leen wasila. kooku mooy alwasila. kooku ngay jokk ci moom àgg ci yàlla. loolu moo waral inna allazina yubayi'unaka innama yubayi'una allaha yadullahi fawqa aydihim faman nakasa fa innama yankusu ala nafsihi wa man nawfi bima hahada alayhi allah fasanutihi ajran hasima kooka moom loolu. moo tax yonent bi. keroog bi saxaba yi di jaayanteeg moom ca Udaybiya. ñoom ñu tàllal seen loxo yonent bi tàllal loxoom teg ko ci seen kaw loxo. ba ñëpp jaayante ba pare. yàlla ne leen kan ngeen jaayanteel ñu ne ko xanaa yonent bi. yàlla ne ban loxo teg woon seen kaw loxo ñu ne ko xanaa loxo yonent bi yàlla ne déedéet yadullaahi loxob yàlla fawqa aydihim moo tegu ci seen kaw loxo. ndax sëriñ boobu boo ko jàppee. boo eggee ci moom egg nga ci yàlla. ndax moo tax mu ne wattabi sabila man anaaba ilayya summa ilayya marjihukum fa unabbiukum bima kuntum taxmaluun. yàlla nee na wattabi toppal. nga ni ko koy topp mu ne sabila yoon wi. nga ni ko yoonu marché wala mu ne déedéet. sabila yoon wi wan yoon mu ne man anaaba ilayya yoon ki lay indi ci man. kon nee na man nit la. foofu sax ñiy wax wasila du nit. foofu lañ daanoo. wallaahi. ña xam am na ñoo xamante ni nee nañ la wasila du doon nit. waaw mooy sëriñ. wasaa'il moom mën naa doon jaamu yàlla yi ak def lu baax. ak waaw mën naa doon ay julli ay naafila. waaye du doon nit du doon sëriñ ngay jaar ci moom di yegg ci yàlla foofu lañ daanoo. alxuraan nee na wa tabi toppal. sabila yoon wi. yoonu kan mu ne man. su ne woon wa tabi sabila maa anaaba. kon da ngay xam ne sëriñ du doon nit. ko ab jukki lay doon. ay wérd lay doon. ainsi de suite. ndax man ak maa
xam nga ni bokkuñ taxawaay. xayru xaaxil ak xaaxil du benn. su ma la bëggoon a wax kii kan la nit laay wax. waaw. lii lan la mbir laay wax. mbir ngay wax. fii fan la bërëb laay wax. ñii ñan la ay nit laay wax. ay nit ngay wax. kon man anaaba ak maa anaaba bokkul. du benn. toppal yoonu li lay indi ci man. ak toppal yoonu ki lay indi. du benn. du benn yàlla ne toppal yoonu ki lay indi ci man. kon keroog yàlla wane na ni. am na yoon wu jëm ci moom te ab sëriñ ñu koy jiite te kooku nit la. xanaa loola kay la ko dëggal bokk na ci kaaf bi mu ne man yahdillaahu fa huwal muhtadi. fa huwal muhtadi. waaye wa man yuddilil falan tajida lahu waliyan mursidan. waliyan mursidan. man yàlla ku ma gindi nga gindi ko. waaw waaye ku ma nar a réeral. du ma la booleeg. kilifa gu lay jubal. du ma la booleeg kilifa gu lay jubal. kon kilifa ga lay jubal jëmm lay doon. te moo ne yàllaay jubalaate de. waaw wallaahi. kon mënoon na laa jubal directement. waaye da lay booleeg kilifa gu lay jubal. gu lay jubal wala yàlla comme nee na yonent bi innaka la tahdi man ahbabta. walakin allah yahdi man yasha. wallaahi. kon léegi lu ko tee. mu gindi la directement. wala ba tëgg na ko wa innaka la tahdi ila siraatin mustaqim nga xam ne foofu def na yonent bi wasila. na ko yow moom da ngay gindee. kon maay jaar ci yow di gindee. di gindee. daa kon. wa in tutiihuuhu tahtadu. su ngeen ko toppee. rek daal di gindi ko. daal di gindi ko fa sensé. kon gis nga ni. yàllaa ngi jàngale kon sëriñ bu mat sëriñ boobu yi. yàlla yemu ci de. boo demee ci hadiisul qudsi. nga dem ci imaamu Nawawi. ca téeréem bu mag ba. Riyaadu Saalihiin. Abi Hurayrata nettali ko. yàlla di wax ci làmm ju yonent bi. mooy hadiisul qudsi wax yàlla la. yonent bi di ko traduire. wa maa yazaalu abdi yataxarrabu ilayya bin nawaafili xatta uhibbahu fa izaa ahbabtuhu kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi wa basarahu allazi yubsiru biha wa yadahu allati yabtashu biha wa rijlahu allati yamsi biha wa in sa'alani a'taytuhu Abi Hurayrata boo demee ci ñëw na ci saxiix bi Buxaari indi na ko Muslim indi na ko yàlla bi am na ci nit ñi koo xam ni da ngeen a nuróoy nopp waaye bokku leen daf may bëgg di ma jege-jegelu waaw di def li ma ko sant bay def lu ma ko sant bëgg ma sopp ko yàlla nee na fa isa ahbabtuhu su ma ko soppee kuntu sam'ahu allazi nee na dama koy bàyyeek ay bëtam te doon ak gisam maay gis ci ay bëtam maay gis ci bët yi te gisug yàlla amul fu mu yem boo déggee yàlla tudd Samiix daan ne Bachir gis gaa tax ne Bachir kooku lépp lay gis ca sax wallaahi nga xam ne gisam ba bay bu dara waaye Bachir wallaahi yàlla ne maa koy bàyyeek ay noppam ba noppi doonuk déggam te waxu wa Samiihul Aliim boo gisee yàlla tudd Bachir ak Samiix Samiix dégg gaa tax nañ ma baal Bachir gis gaa tax yàlla ne Bachir maay doon gisam Samiix maay doon ak déggam waaye yàlla ne bu la nuyoo maa la nuyu maa ne ci ay loxoom maa cay jàpp looloo waral yadullaahi fawqa aydiihim kon yonent bi rek ay sëriñ wallaahi yàlla ne maa ne ci ay jéegoom muy dox man mii maay dox kon kooku la ñuy woowee cheikhul murabbi mooy sëriñ bu mat sëriñ bi ñun nag 4 sëriñ yi yu njëkk yi taxuñoo jóg waaye sëriñ bu mat sëriñ bay yóbboo ci yàlla moo tax Sëriñ Tuubaa ne quiconque n'a pas été formé par un maître spirituel rencontrera des épreuves terribles car celui qui n'a pas de guide valable Satan se chargera de le diriger partout où il passe dans les voies de la perdition sëriñ boobu ci programme yàlla ak yonent bi la inscrire kon ñëw fi ngir di la tax am dépense déedéet ñëw fi ngir di la tere dugg kaso déedéet sëriñ boobu ñëw fi ngir di la joxi pàkk ci àddina ngay tabax déedéet ni yàlla ne damay jënd seen kër yi seen kër yi àjjana yéen a ngi koy jëndee jaay ma seen kër yi àllaaxira jox ma seen bakkan ak seen alal ak seen lépp sëriñ boobu taxawaay boobu la taxaw xanaa moo tax kon Sëriñ Tuubaa sa wax ji jëpp mu tënk ko ci benn bayit maa la ko wax man daane isil murabbi laa yuriidu fil murid illa al wusula naajiyan min al marid wallaay ndeysaan sëriñ bu matub sëriñ ba na ngeen xam ne ñaar dong lañ koy doyee ñaar yi ku ko man kookaay sëriñ ba ku ko mënul du sëriñ ba moo ñaar yooyu yàlla mbàkke mu ne yeggale la ci yàlla ak muccal la ci saytaane yii ku ko def daal sëb sëriñ lii dong lañ koy doyee kon bi nga koy wut da ngaa bëgg a mucc ci saytaane ak i pexeem te bi nga muccee ki saytaane ngay muccaale ki sa bakkan ak sa bànneex ak àddina ak ci loram daal di nag am yàlla yegg ci yàlla ndax ba ñuy waxu bu yegg ab tukki la yàllaa woote ci boppam moo ne fa firru ilallah inni lakum nasiirun mubiin yàllaa ne wa tabattali ilayhi tabtila yàllaa ne an addu ilayya ibadallah inni lakum rasul amin woo naa jaam ñëpp ñu dikk ci man mi nga xam ne maay seen cosaan kon yàlla dafa woote tukki dox jëm ci moom waaye tukki ba ne dañoo bàyyi wër fu waay neex jaar fu waay neex dugg dane maa leen di tànnal ki ngeen di jaar mu indi leen ndax kooku maa ko jox moyen yim leen mën a indee Alaaji Boubacar seetlu naa sax ci suuratu Maayda suñu borom ni sëriñ bu matub sëriñ boobu yi nga xam ne li nga koy doy may wut yàlla ak mucc ci seytaane nga xam ne loo amaat ci àddina bénéfice la ba taxoon sax mag ñi boo delloo ci ñoom ma jël exemple Sëriñ Tuubaa Cheikh Ibrahima Fall doy na sëkk ab taalibe Baabul Muridiina Sëriñ Basiiru borom mi naan baal Xadiim bàyyi Cheikh Modou Muntaxa yàlla na fi yàgg téeréem ba dafa nettali Cheikh Ibrahima bi muy jébbalu
ci ñibbal ga la leerale exemple li ñu doyee sëriñ waaye sëriñ Tuubaa fa la wanee li ab sëriñ di doon ndax bi mu ñëwee di jébbal dane ko lenn na ma tax a jóg képp kuy jébbaloo ci nag bu la loolu taxut a jóg li ñu doyee sëriñ xamoo ko dëgg la loola tax a jóg mu ne ko yegg ci yàlla ku ma yeggale ci yàlla rek moo ma tax a jóg kon bi nga wutu sëriñ maroog sa borom àgg ca moom am fa ay cër mucc ci saytaane ndax ku yegg mucc nga moo la tax a jóg wallaay je suis à la recherche d'un cheikh authentique capable de faire accéder son disciple à la communion avec Allah waaye déggale ko ci Tuubaa tegal kon de na nga yëg ni àddina amee lu ma def mbaaru ngeer ak ni mu yombe ak naaru ngeer ni mu yombe ca booba jamono nga xam ne àll bépp ay ngeer la Sëñ Tuubaa ne ko mbaaru ngeer boobu li muy jàppandi amee lu ma la ko ci mooy warlu lu ma la ko fi déedéet yàlla mi ngay wut ci man laa la war loolu moo tax ab sëriñ soo jébbaloo ci moom mu xas laa jox yàlla waaw wàccoon ak yow moo tax laneen loo gisaat moo tax bi xéewalee wëree see xibra ndax ko noobul la woon lu neen la moomoon Sëñ Basiru dégg nga lim ko wax wallaay ndeysaan man de jaaxle naa ndax da nga ne ko woon mbaarum ngeer la wax ne la yëlelu la ko fi nga ne ko soxlawu fepp kawar yàlla doo mu lañ seex ay Cheikh Ibra dégg yàlla mu ne ko waaye lii la wër lépp waaw Cheikh Ibra sax xam nga lu mu ko njëkk a wax yegg ci yàllaay sama yitte mooy sama yitte néewu ko damaa bëgg a jekku àddina ndax booba Cheikh Ibra jekku na ba téye fi lépp les revenus annuels de Cheikh Ibra tournaient autour de 50 000 francs ca booba temps waaw boo demee archive nationale wallahi il était propriétaire de terre à Saint-Louis à Ndiambour à Thiès ici à Dakar wallahi fii ba Lambinaas wallahi foofu fépp Cheikh Ibra ko moom ba ne dàq góor ñëpp ba ko wax dàq leen a sañse le fin diplomate wallahi ndeysaan waaw remarquablement intelligent noonu la ko tubaab bi taggee kon kooku jekku na yëpp waaw waaye dana Sëñ Tuubaa yegg ci yàlla nag léegi mooy sama objectif kon nañ déglu nag objectif bi tax ñuy jébbalu di wut sëriñ kon kooku lu leer la wax du ami dépense déedéet du ami kër déedéet du ñàkk a feebar déedéet du ñàkk a dugg kaso sëriñ daal day mën a yóbbu ci yàlla Sëñ Tuubaa ne ko yore li ma la fi mbaarum ngeer mu ne ko soxlawuma fepp kawar ba mu ko mayee yàlla ba gërëm ko mu xëy xéewal yëpp wër ko waaw Cheikh Ibrahima nag Sëñ Basiiru ne ko lu waral lii dangaa génn ca la nga waxoonam moo génn ca la mu waxoon mu ne ko génn ca waaye na nga xam ne bi ma sukkee jébbalu ba siggi sama faxasitu wóom mooy xéewal yii waaye taxuma woon a jóg seen Bàmba la ko taxoon a jóg mu tax maa jóg mooy yàlla te jox na ma ko maa la ko wax man de waaw gis nga jumla boobu nga wax Cheikh Ibra misaal ko Sëñ Tuubaa ko wax ci benn jumla man tawajjaha ilallaahi tabaaraka wa taala daane wajjaha ilayhi kullu xayri képp ku jug jublu yàlla yiw yi ak xéewal yëpp ak njëriñ yëpp jublu na la wa man tawajjaha ila xayrillaahi tawajjaha ilayhi kullu dayrin képp ku jublu la neen lu dul yàlla lor yëpp ak yi nga ragal yëpp jublu nañ la mu des ab question nu ñuy def ba jublu yàlla dañuy dem garage di laaj oto bu jëm ci yàlla yàlla dox de boo fa bëggee dem man ban gaaru ceer ngay dem man géggaguma benn oto ba naan ay wa yàlla pas sàngam la xam nga amagut benn garage bu am oto bu jëm ci yàlla dégg ko du ne it terrasse bi la dëkk kon laaj nañ question Sëñ Tuubaa ku jublu yàlla yiw yëpp jublu la ku ko jubluwul lor yëpp jublu la ñu ne ko léegi nu ñuy jubloo mu ne wa kayfiyati tawajjuhi ilallaahi tabaaraka wa taala melaw ku jublu yàlla melaw yi ni jubloo yàlla ku jublu yàlla kon ne ñun ñëpp ñu ngi ne tekk di déglu mu ne talabu wasilatu ilayhi mooy nga sàkkoo dajeeg wasila woowee kookee di dem ci yàlla jox ko sa bopp yuharrifuka maa taf'al wa maa laa taf'al mu lay xamal li nga war a def ak li nga wërta def fa inna fi imtisaalil awaamiri wa ijtinaabi nawaahi topp ga ngay topp ay ndigalam bàyyi tereem taqabal ilayka al muusalaatu ilayhi moo lay yeggale ca la nga bëgg muy yàlla wa tudabbiru ilaa xayrikal xawaa'iqul maani'aat musal la ci yi nga ragal yépp ak seytaane jafe-jafe yi nga réussir naka te réussir baa ngoog objectif baa ngoog mooy yàlla kon fi mu ne gaar bay jëm ci yàlla mooy wasila bi xanaa bi looloo waral minallaahi ilallaahi ayna muridullaahi kon Sëñ Tuubaa loolu tax mu ne ci yàlla laa jógee ci yàlla laa jëm fa laay dellu gaaru ceer bi jëm ci yàlla nag man la maa am ndigal li kon ñëw leen amarani rabbi bi an hu sariha bi an na nii ximman wa mafsahun wa malazun fa man arada al xayra fii kilti yi daari fal yalus bii kon kooku leer na moom je m'en donne l'ordre de proclamer je suis l'asile, le recours et le refuge quiconque veut le bonheur d'ici-bas et de l'au-delà vient se réfugier gis nga loolu mu wax daa dëpp ak da caa doon yónente bi waaw surtout maa yi dani juróom benn ngi nii waaw kenn képp ku ne la mooy sëriñ bi matub sëriñ bi juróom benn yëpp day daje ci moom bu ca manqué matu ko xad jaakum minallaahi nuurun day am leer ko yónente bi wa kitaab mu yor xam-xamum ba mooy xam-xamu yàlla man koo xam le waaye yahdi bihi llaahu man ittaba'a ridwaanahu subula salaamin ku ko topp mu teg la ca yoon wax wa yuxrijukum mina zulumaati ila nuur mooy quatrième bi man laa génn ci lëndëm yi dugal la ci leer gi mu teg bi ismihi nag waaye da cay am ndigalul yàlla dëgg la kon sëriñ yi da ngay am ndigal wa yahdihim ila siraati mustaqim mooy doon yoon wu jub ba jëm fa yàlla ku ko jàpp am yàlla dëgg la moo tax ko kon maqaamay yónante boobu bii lay doon kon sëriñ bu matub sëriñ mën naa matub sëriñ te du gisaane du yor pitaaw waaw mën naa matub sëriñ te du yor daara di jàngale
mën naa matub sëriñ te du doon doomi sëriñ wala sëtub sëriñ. waaw bokkul sax loolu bokkuñu. yaa ngi dégg ndax yonente bi ay maam du nangam. sëñ Tuubaa bi muy doon sëriñ du doomi sëriñ. déedéet. baayam nag mat na sëriñ. ndax xutbu la. loolu waxtaan bi mën na ko andi. waaye taxutoon mu doon. waaye taxutoon mu murit. déedéet di woote ak tarixa. déedéet bokkutoon. ni nga koy xamee mooy. bi mu ko wootee baayam daa jébal. waaw kay. ngi noonu nag kon loolu laa bëgg a wax léegi nag Sëriñ Saliou kon gis nga ni kon sëriñ bi doyewuñ ko ay ak mu ñuy joxe pàkk. déedéet. sëriñ bu mën a joxe pàkk nag joxe pàkk. baax na bu mel ni sama wàcc. waaw Cheikh Béthio nga xam ni fii la jaar moom. ci Madinatu Salaam wallaay ca Mbuur. wallaay nga xam ne sorti péage ba fa la ne. wallaay koo kii dañoo jébbalu mu jox ñu yàlla ba pare. waaw ba pare jox ñu àddina nag. loolu nag war a lu ko. loolu du obligation de. waaw yërmande ba nii sëñ ba ko def captaakoo nii. wallaahi du obligation. mooy di joxe tufe. waaw di joxe ay nag. waaw ngay sañse. di maye soxna. mu lay maye soxna. di maye borom kër. di joxe càng ca war. waaw may la borom kër jox càng ca war. di ngéntee doom. waaye di ngénte say doom. waaw ba noppi it di la joxe kër. waaw di la joxe oto. waaw loolu nag du obligation. déedéet li waa ji daan Cheikh Béthio baax Cheikh Béthio xotti baa loolu. waaw moom daa leen di baax. waaye nag gis nga boo xasee jébbalu ba am ngërëm. waaw sama waa ji wàccoo nag yow. waaw loolu dong kon sëriñ doyewuñ ko yooyu. waaw yooyu faaw ñu xam ko it nag. Saliou sa lu leer la waat bi ngeen def leen ko muy seen wasila ku jaar ci moom. di nga egsi ci man. te li ngay wut da nga ko am kon agsi ci moom mooy objectif bi. kon looy wut ngërëmul yàlla. voilà kon am nga ko. wallaahi kon léegi. waaw sëriñ boobu li koy différencier. mooy day am ndigal. ay am ndigal bokkul ak diw laa sant. déedéet. bokkul ak mokkal naa alxuraan di ko jàngale. déedéet. bokkul ak mën naa gisaane. déedéet. bokkul ak yooyu yëpp. déedéet. moom yàllaa ko tànn. moo tax aaya bi dani atihullaaha wa atihu rasula wa ulil amri minkum ki yor ndigal ci yéen. baatu ndigal. ñaar yi lay ñëw ci alxuraan. benn isnu. wala amru. gis nga inna anzalnaahu fii laylatil xadri. wa ma adraaka ma laylatul xadri. xayru min alfi shahri. tanazzalul malaayikatu war ruuhu fiiha bi isni rabbihim. malaayika yi dinañ wàcc. bi isni rabbihim ci seen ndigalu borom. waaye gis nga allahu allazi xalaqa samaawaati wal ard. wa anzala mina samaa'i maa'an. fa axraja bihi mina samaraati rizqan lakum. wa saqqara lakumul fulka li tajriya fil bahri bi amrihi. amru googu ndigal lay firi. kon amru day ñëw firi ndigal isnu firi ndigal. amru googu ak isnu di firi ndigal. loolu mooy moo différencier sëriñ bu mat sëriñ bi. yaa ngi dégg. kon gis nga ni. isnu googu mooy ndigal. day am ndigalul yàlla ci woote. gis nga ku amul ndigal. mënoo woote. kon sëriñ boobu faxu nga xam. mën nga am barke. waaye du bokk am baatin booy taqalee nit ak yàlla. waaw am barke daa nit daa mën a am barke ba weesu ab yonent. déedéet. ab yonent. muy ko yor nubuwa. su ma nee yonent sax day mel ni ku nu yónni. 124 000 yi. waaye nabiyu. mooy nabiyu. kuy doon nabiyu. barke fa la yam. wallaahi. waaye doon nabiyu taxul nga am mursal. bu fekkee ni yónniwul la jox la ndigal rek. topp la doonagul njariñ. te nabiyu ak mursal. benn baata ndox seen diggante. mooy baatu ndigal. alxuraan wax nag wa maa arsalnaa min rasulin illaa li yutaa'a bi iznillah. yéen nabiyu yi. 124 000 ngeen. ci seen biir dama cee tànn 313. 313 lu ñu wuuteeg 124 000 yi mu ne ndigal. lu na lu mursal xam. nabi yu xam na ko. wallaahi lu mursal mën. nabi yu mën na ko. lu mursal am nabi yu am na ko. waaye lu ñu wuute. mooy mursal daa am ndigal. yàlla nag bu ko neexee itam Alaaji Boubacar. mën naa def sa wayjur sëriñ. def la sëriñ. loolu mën naa nekk. mën naa ne waaye du obligation. déedéet. am na yonent yi muy yónni jox leen ndigal. yónni waat seen doom. yónni seen i doom. waaye am na yonent yu ne ko sunu doom nag. mu ne yii laysa min ahlika. bokkul ci yëpp. innahu amalun ghayru saalih. kon li ma tax xam mooy du logique. de. ci boo ma doonee sëriñ rek sama doom sëriñ lay doon force. loolu mooy li day neex yàlla mu jox sa doom ndigal. jox bàyyi ndigal. wallaay waaye du logique du règle générale. règle générale mooy sëriñ ki koy doon day am ndigalul yàlla. yàlla bu ko neexee tànn sa doom. mën na ngoog tànn sa sëtaat. comme ni mu ko def ci Ibrahima. mu ko neexee. waaye bu ko neexee def lam noohin. kese tànn la yow donc te du tànn sa njaboot. moo tax foofu yi bëgg naa nga jàngale fii. léeg-léeg nga gis koo xam day gis sëriñ matub sëriñ. muy yare ak a defaree ka taqale ci yàlla mu gis ci famiyam koo xam ne day mel ni muy def doomi jàmbari melu ko. mu ne waaye kii du dara waaye ndax li muy kii bu ko mënoon def ko doomam. daa fàtte nooyin. nooyin woote na bay bëgg a dee ne gars yi yàllaa fi ne mooy defaree. te doom ji gëmu ko. te jot naa am 80% doomam bokk ci. Seydina Lut. Seydina Lut soxnaam gëmu ko. Seydina Noohin nit soxnaam gëmu ko. Seydina Noohin nit soxnaam gëmu ko. daraba Allaahu masalan lillaziina kafaroo imra'ata Noohin wa imra'ata Luutin. wallaay kaanataa tahta abdayni min ibaadinaa saalihiin. soxna gëmuñu leen. te digal yàlla kaanataa tahta abdayni min ibaadinaa saalihiin. wallaahi ñoo ngi nekkoon ci ron ñaari jaam ñu baax yu mat sëkk leen. te gëmuñu leen. fa xaanataahumaa. kon yow sëriñ bi soxnaam ñàkk koo gëm.
waaw wala doomam faalewu ko waaw teewu koo doonub sëriñ déedéet yow nattal ba mu wër la ni mooy waajal mooy waajal way saaxdal maqruuru aw saaxakal xadaa ilaa seexi xaqin fi xaqiqati baarixu fa xum fi hawaahu wa tabbih li muraadihi waddah kullama min xablu kuntatu kuntatu kon sëñ Saliou moo ñëw ci baatu ndigal li kon ndigal loolu la ñuy tëjee ndax mel na ni jotaay bi xaw naa yegg ci cat li wallaay baatu isnu googu waaw mooy ndigal lii def ab sëriñ moo tax diggante nabi ak mursal wallahi yàlla ne léegi nag bu fekkoon am na ku mën a woote te amul ndigal ñu ne waa mu ne yonent bi lay doon ab yonent lay doon wallahi waaye ba ci yonent yàlla Muhammad man yàlla maa déclaré ndigalam mooy inna arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa naziran wa daahiyan ilallaahi bi isnihi wa siraajan munira wallahi kon gis nga baatu ndigal mënta ñàkk yàlla ni wa atihullaaha wa atihu rasulahu wa ulil amri kon topp leen ki yor ndigal yonent bi ne ittaqullaaha wa salu xamsakum wa suumu shahrakum wa addu zakata amwaalikum tayyibatan biha anfusikum wa atihu za amrikum wallahi ragal leen yàlla julli leen woor leen asaka leen añ leen màkka waaye bu leen fàtte atihu topp kan mu ne za amrikum sëriñ bi ki yor ndigal li kon sëriñ boobu il est particulier kooku la ñuy wax cheikhul murabbi mooy yar sag ruu wa yar xaa di ko yar ilallaahi di ko taqaleeg yàlla wallahi kooku doyewuñ ko ceeb bu niin déedéet kenn doyewu ko oto yu rafet loolu nañ ci bàyyiwaat suñu xel léegi da ngay gis kuy jàng xasida sax ñu naan xasida yi teral na ko nu mu ko teral la ñu naan gis nga jox na ko ay jesneer gis nga oto bi muy war loolu du teraa ngay xasida xasida lim mën weesu na loolu wallaahi dégg nga Sëñ Tuubaa ne tuwasilu aqlaami ilallaahi haabidan bilaa xalwati wallaahu am xaa kama ax naa loolooy xasida yi mooy da lay taqaleeg sa borom ngay seexlu lu bon di bëgg lu baax yow sa bopp yëg ni xasida yaa ngi lay yar waaye du oto bu rafet de oto bu rafet seexluwul kenn déedéet kër yu rafet seexluwul kenn loo ci mën a am te gëm yàlla am na ku ne yàlla doo yàlla te mënu ko pële wallaahi kon yàlla fa nga koy nattee ndax sëriñ bi mat na sëriñ mooy dalay taqaleeg yàlla sëñ Saliou looloo tax sëriñ yent bi ne man ataaxanii faxat ataa Allah képp ku ma topp nga yàlla ndax ma yutihi rasula faxat ataa Allah waaye wa man asaanii faxat asalla ku ma réeri nga yàlla ñu ne ko waaw ak kan mu ne man yutihil amira ku topp sëriñ bi ki yor ndigal li faxat ataahani topp nga wallaahi kon sëriñ boobu da nga koy topp ngir topp yonent bi wallaahi waaye waman xasaani képp ku ma réere waman xasal amira ku réere ki yor ndigal ñu naa mu ne faxat xasaani réere nga ma man yonent bi wallaahi kon gis nga wallaahi wax nga dëgg moo tax sëñ Tuubaa bi mu ñëwee waaw balaa muy wax kenn dara dañu baatu amro googu yonent bi wax laa leen njëkk woon ne am naa ko amarani rabbi fas nax bi maa tóomur gam jotoon xaddiimahoo tafsiirahoo bi fas dayi yeesalaat na ko ci man loolu sëriñ bi nag xam ne loolu sëriñ boobu nag rik waay gars yi nanu xam ni doyewuñ ko dépense bu doy sëriñ ba nag mën naa defi xéewal nga topp ko lépp yi baax waaye taxul de ba tax na nañu góorgóorluwaat ci ak taalu Masaalikul Jinaan nee na loola sëriñ bi wan lu dut yàlla bàyyi ko fa ba muy jàngee nu nuy tànne bu leen tànn borom alal bu leen tànn nang bu leen tànn ci lii moo wàkkee nu nuy tànne mu ne ku leen di wan yàlla te ànd ci ak yéen man talabal wusulu lil jalili fal yaxtasim bi sunnati rasuli yéen Sëriñ Tuubaa nee na képp ku bëgg a àgg ci yàlla miy jàllal nee na jàppal ci sunna si yonent bi ñu ne ko nan xam nga dañ naan la sëñ bi ne jàppaleen ci sunna rek nu ñuy jàppe ñu ne ko mbàkke nu ñuy jàppe ci sunna mu ne bi an yu laazima mutihan la yamin fii zahirin wa batinin anis sabil da ngay topp sëriñ bu ne ci yoon wi wallaahi waxul da ngay topp sëriñ buy niinal sa ceeb déedéet waxul da ngay topp sëriñ buy joxe kër déedéet waaye da ngay topp sëriñ boo xam ne fii zahirin ci sayid wa batinin ak ci batin anis sabil du wuute mukk ak yoon wax kookoy sëriñ na salli alal maahil wakil wal mutawakkilil kafil xaaidina ila sabil wa alihi wa sallim kon kooku yonente ba lay doon mooy ka ne ci yoon di ca kon logique boobu yàlla nekk ba tax saxaaba yi di ko jox seen alal ak seen doom ak seen i kër yonent bi ne fi logique boobu la sëriñ bu mat sëriñ bi nekk moo tax nga di ko addi yàlla kon nag bu fekkee yow ab taalube nga te xam li nga doon bul am complexe ci li ngay def déedéet yow góorgóorlu waatal bu baax da nga fexe nag ba sëriñ bi nga jàpp namat waa ji nay waa ji kon nag nañu góorgóorlu waat mbir mu ne maanaam bu ñu say dugg di ko topp ñu xam lu tax ñu koy topp te bàyyi raisonnement rek boo xam ne ci wàllu àddina la léeg-léeg nga dégg ku naan la yow topp sëriñ ba ay doomam nekk ñu fi yóbbu na leen bitim réew yow yaa fi nekk di joxe addiya sëriñ bi bu dee mattam sëriñ bu ko doomam joxee addiya jariñu su ko doomam joxul addiya doom ja du jariñ fi yow miy joxe addiya di nga jariñu te ku topp sëriñ matub sëriñ itam yow moom da nga ko xam boo xamee objectif sëriñ mu ngoog di nga xam fa mu la jëlee di nga xam fi mu la indi moo lay tax a rafet joti ca fa mu la jëmee ku yokk xam nga ko ku yëkkul xam nga ko dëgg la ku defaru xam nga ko ku defarul xam nga ko dëgg la ku seexlu lu bon loo bëggoon xam nga ko ku ko seexlugul xam nga ko ku ne mën nga àtte sa bopp balaa xalaa naf si basiira kon kenn ku nekk nga àndal kam doon kenn du la ko waa yaa koy xam bu dee waaj a xam nga bu dee waaj a xam nga bu dul waaj a xam nga kon nag wax jàngook wallaahi moo tax Serigne Saliou
ñoo ngi jéggalu jotaay bi yëpp nag. wallaay ci xam ne ay ndongo daara rek ko doon wax. wallaay yoo xam ne tubaarkàlla. jublu gi di jublu defar. ak waxtaan ak téléspectateurs yi ci thème bi nga xam ni. ñoom ñoo ko tànnaloon seen bopp. waaye mel na ni tey nag mbokk yi song nañ ligne bi lool. waaw mbokk yi nag ndeysaan. am na ci sax ñoo xam ne bëggoon nañoo dugg waaye jotuñoo dugg. xataay bee tax mënuñoo agsi waaye ñoo ngi jaajëfal ñëpp. ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. nga xam ne fii nu toog ñoom lañ fi toogal. ñoom rek yéen rek lañ fi toogal. di wax ak ñoo xam ne ñi lay diglu ñoo la gën a xam li ngay wax. gën la koo comprendre. waaw da ngeen xam ne seeni donga lan rek lu ci dégg ngeen jubbantil lu ko rek. suñu yéene mooy xam na ne ñëpp mun noo toogandoo di wax. nu ñëw toogal leen fi di leen waxal. ñun ñoo am nattu boobu rek. wallaay ndeysaan. boo ko defee kon ngeen dégg ko noonu rek. wallaay ndeysaan. ñu di leen bégg nag bu baax a baax a baax. wallaay te ànd ak yéen ci jotaay bii di jotaay xam-xam ak taalibe. message yu bari jot naa ko waa bitim réew it noonu la ñu topp jotaay bi. ndeysaan ñoo ngi laaj sax ñoom wan yoon la ñuy jaar ngir bokk ci jotaay bi. xam naa loolu di ko waxtaane waa Régie tamit. waaw loolu it xam naa waa Régie bi dinañ ñu wutal porox ndol boo xam ne wallahi waa bitim réew ci la ñuy jaar. maanaam ngir di dugg ci jotaay bi. wallahi ñu leen di jaajëfal waaye sëñ Saliou Babacar Samb. wallahi sant rek. Babacar Samb sant rek. ma nga fële ci Atlanta. Babacar Samb moom. wallahi ni muy toppe jotaay bi. ak ni mu koy partagé. wallahi moom da ngay jàpp ni moom loolu rek lay def ci. da ngay mujj defe ne lii rek ay yitteem. wallahi ndeysaan. da ngay defe ne nekkatul ci dara lu dul lii rek. wallahi ndeysaan. nekkate lu baax la. boole koog di ci dugal ay xéwalam. waaw wallahi di ci jàpp sax su nekk. wallahi maa ngi fàttaliku leeral TV gii sax lañ doon ñëw. waaw gii ci leeral TV keroog ndeysaan fi la ñu fekk ak ay iPhone 11 Pro Max. bul wàññi dara jéggi. 12 Pro Max. ca jooja jamono. wallahi Babacar Samb yàlla na ko yàlla dolli. xéewal. yàlla na ko yàlla dolli ay xéewal barke te ak ñiy def xéewal ñëpp. ak ñiy topp jotaay bi yëpp. ak ñiy yéenee xéewal. ak na réew ñëpp ami xéewal rek. wallahi kon nag Serigne Saliou maa ngi lay jottali nag nuyoo Oustaz Maodo Faye. wallahi mu baax ma. Oustaz Maodo mu baax. Oustaz Maodo da leen a bëgg lool. ndeysaan moom jotaay yi day di ko ci raw. waaye waxuma la dara waaye Maodo. am na niveau intellectuel boo xam ni. wallahi boo jaxasoo ak moom nga koy xam wala nga déggante ak moom. Maodo boo jaxasoo wut ak moom doo xam niveau xam-xamam. ku yàlla dimbali la. dafa am ouverture. xam nga Sénégal dañoo am ay kàngam yoo xam ni. seen daraja duñ ko xam. wallahi ndax dañ leen di miin. wallahi ndax dañ leen di miin. Sénégal loolu mooy problème bi. wallahi ndeysaan. de moom mara di taal day mel ni bala ñu laa jéem a xam rek. mu béy wéy mbuus. wallaay waaye yàlla bu mu daal ci moo tax yàlla nu yàq xam. yàlla nu yàq xam. ñoo ngi jaale waale Sénégal gépp Oustaz Ahmed Ba. wallaay Baye Niass mu baax mi borom xam-xam bu rëy ba. ndeysaan muxaddam bu mag bi moom it bokk ci kàggu yi. waaye kàggu wàññiku na. wallaay ndeysaan daara jëpp yëg nañ ko. dëgg la yàlla na ko sunu borom yeesalal yërmande. dëgg la waaye fa suuf ci kawam. dëgg la te xaaral ko ci àjjana yi gën a kaw. dëgg la te wane la ko sëriñam mën a Mawlana Cheikh Ibrahima. amiin yaa rabbal ak mboolem sang ya. yàlla na ko yàlla def. waaye Oustaz Maodo maa ngi koy fayum nuyoo. waaw Oustaz Maodo te di ko joxum nuyoo. Alaaji Mbàkke si lanke New York. moom mi ngi topp jotaay te di ko bëggee lool. ndeysaan wala ñu ngi koy nuyu bu baax moom itam. yàlla dolli wér. kon nag mbokk yi jotaay baa ngoog ak si nañ fi ñu war a yëkkatee jotaay bi. wallahi ñu leen di jox rendez-vous insha allah. alxamis bii di ñëw bu soobee yàlla. wallahi kon nag wa axiru dahwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Wa